أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. barke xaadimu rasul. bokk yi, ginnaaw bu nu tuubalee yàlla sunu borom jéggalu ko ba noppi, noo ngi julli ci sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla ci boole gim nu boole ak xaadimu rasul di xejjum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene dikk ak yéen tey ci loo xam ni képp ku dib jullit war nga koo jéem a xam, ndaxte sa cosaanul diine la, sa histoire diine la, te dina am lu bari loo xam ni di nga ko mën a fàttaliku mu mën la cee dimbali. noo ngi ci weer wu màgg a màgg muy shahru rajab, ñu di ko wax ci wolof ndeyi koor. atum gàddaay gi yonent bi ba mu jógee Makka gàddaay ci ndigalul boroomam ànd ak Seydina Abu Bakar dem Madina ngir ndigalul boroomam. ci at moomu xam ngeen ni moom la ñuy sukkandiku. at mii nag di ren mooy 1416, maanaam ba yonent bi gàddaayee Madina gàddaayee Makka jëm Madina, boobaak léegi mi ngi toll ci junniy at ak ñeenti téeméer ak fukk ak juróom benn. liñ leen ci bëgg a bégale nag nu bokk nun ñépp di ñaan yàlla sunu borom mu jubal nu te dimbali nu, boole na xaadimu rasul ba faw. mooy bu fekkoon ni dañ koy tuddee cadeau cim at, kon mooy lii mooy lan? mooy tukki bi nga xamante ni bii, rañaan gi nga xamante ni bii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko ci ndigalul boroomam te def ko ci guddi. te ñu baree bari xëy na ñàkk koo xam moo tax bis bi di leen raw, ak it tukki bi ci guddi la ko def, waaye lim ci jële ci xéewal ak li ko fi yàlla woon képp ku di jullit jortu nañu ni war ngaa góorgóorlu ci xam ko, ndax dina dalal sa xel te itam dina la dàggiwaat nga góorgóorlu sa kemtalaay kàttan ci dëgmal sa borom te du la tee bokk ci ñiy dund ci àdduna. kon li nga xam ne moom lañ ci jëkk a wax, niñ ko aadawoo, lu nuy gëstu lu ne la ca xaadimu rasul wax dañu cay doy sëkk. ba tax na moom mi nga xam ni fu yonent bi mas a nekk ak lu mu mas a yëngu lu ne, lu mu ca xamul des na ko mën a umpule xasidaam gi mu tudde mawaahibu naafi'a, tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi wax ci maanaa goo xamante ni bii guddi rañaan gi am na ko maanaa. ci la ñuy tàmbalee soog a ñëw. li tax nag nu def band bi mooy ginnaaw bu ko ñu baree bare sàkkoo, te nu yaakaar ni la tax ñu di ko sàkku mooy bëgg caa jariñu, moo tax mooy sabab si ñu def ko itam ci anam goo xam ni day gën a sell. te it xëy na ñaari band lay doon. li ko sabab moo di maanaam wax ji muy ni nga xam ni noonu la xadis bi dikkee
buñ ko bëggee wax te sellal ko xajul ci benn bande boo xamante ni bii dana sax mat waxtu wala mu ëpp ko ndaxte li nga xam ni ci lañ koy def muy ñaari bande yi benn bu ci nekk dana mat waxtu ak juróom-ñetti minute waaye rek kon li nga xam ni mooy bande bu njëkk bi ni xadis bi tàmbalee noonu lañ koy tàmbalee ba fi mu war a yem beneen bi nag mooy mottali li nga xam ne mooy rañaan gi ak li nga xam ne itam xaadimu rasul wax na ko ci mawaahibu naafi moom la ñuy jëkk a tàmbalee ci band bu jëkk bi ba tey itam xaadimu rasul bàyyiwul ndax tuddaat na rañaan gi ci xasiida goo xamante ni bi mooy jazbul qulub lépp di tagg yonent bi li mu wax ci jazbul qulub nag ci mbirum rañaan gi ci ñaareelu band bi lay nekk ak yeneen yoo xam ni ay leeral la yu aju ci fonkeeluk sëriñ bi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo doon jëwriñam te itam xaadimu rasul kenn ku nekk xam na ni mi jullit ñi def ba nga xam ni képp ku ni laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah loolu am na leneen lu feeñ ci diggante xaadimu rasul ak yonent bi ndaxte foo tudde rek di wax ci yonent bi di nga lëkkale turu xaadimu rasul ak yonent bi te loolu mooy xaadimu rasul na yonent bi jagoo kenn du tudd yàlla te tegoo ko ca xaadimu rasul jagoo na ni noonu mooy niñ koy wooyee mooy fépp foo ko tuddee boole ci yonent bi fépp foo tuddee yonent bi boole ko ca kon nag nu egsi ci li nga xam ni moom la ñuy wax ci bànd bu njëkk bi tudd bayit yi nga xamante ni bii xaadim wax na ko ci sayidul xalq ci mawaahibu naafia xaadimu rasul nee na qad haza faxra min xiina asra bil jismi jahra bil iftiraa'i akrim bi rabbi asra bi xebbi laylan li qurbi maa albaraa'i qad baate yasri min baadi tuhri mudiima bishri fi l anbiyaa'i sura al amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaa'i maha dalaala abdal jalaala abdal jamaala lil atqiyaa'i qad qaddamuuhu id waajahuuhu waxtaramuuhu dawi naqaa'i wasaada fihim wa baana canhum wa sina canhum bacda irtiqaa'i qad aaba layla qad soba nayla qad faaqa sayla min di lbaqaa'i qad jaabi mayri li ahli lxayri wa baabi dayri ahlu lshaqaa'i haaza alkamaala faaqa rijaala jaaza almajaala bil ictimaa'i naala jalaala naala jamaala mimman taala rabbi samaa'i loolu mooy bay di sëriñ bi tudd ci rañaanug yonent bi ci mawaahibu te li ci ëpp solo ñu war koo feeñal rek ndax lii lépp li mu wax fii lépp mooy dëppoo li nekk ci xadis bi waaye li ci gën a am solo fii mooy woy wu jëkk wi nu wax qad haasa faxra min xiina asra bil jismi jahra bil iftiraa'i ndax jamono demoon na ba am ñoo xam ni xëy na seytaane mën na leen wala seeni xel di am jiixi jaaxa sikki sàkk ci nu yonent bi jëmm ji demul woon wuy ji yàlla roo gi rekk moo demoon Sëriñ Tuubaa nag lépp lu ci doon laam-laame lu mu wax lu ne foofa la nuy yem ca loola rekk nuy doy leneen dootu nu doy nee na jëmm ji moo ànd ak roo gi dem ci lu amul benn werante yàlla teral ko mu ànd ak Jibril ci ak guddi war alburaaq dem wuy ji boroomam dàq ak réer indi ak leer ba nga xamante ni bii romb na gaa yu baax ya ba ñu xamee ni kii lii mooy garaatam ci lañ ko soog a jiital ndax kañaan nekkul woon ci seen xol mënu caa nekk yàlla moo leen tànn te ku yàlla tànn yu baree bari di nga ci mucc kon nag nu fas yéene ñëw rek ci li nga xam ni moom mooy jëmmi xadis bi ni ko ki nga xam ni moo doon saxaaba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo te xam ngeen ni lu jiitu loolu alquran la ñu jëkk a indi ndax am na wenn saar woo xam ni yàlla mi ngi ko tudde saaru rañaan googu yàlla ngi wax ci alquran ci saar wi ñu leen wax muy suratul isra
subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu linurihi min ayatina innahu huwa samiu alalim. kon loolu mooy li nga xamante ni bii moom la yàlla wax ngir di xamle ni moom yàlla sunu boroom akuk sellam gi mu tudd te di ko tudd moo rañaane jaamam boobu ci guddi jële ko dëkkub màkkatal mukarama yóbbu ko mu jaar baytul maqdis jaar foofee ca ñu di ko wax Jérusalem jóge fa nag dem rañaan dem ci kaw gise ak boroomam. yàlla nee na ngir dañu ko doon won ci sunu aaya yi muy kiimaan yi ak li nga xamante ni bii lenn la ci kàttanug sunu boroom ndax yàlla mooy aji dégg ji mooy aji gis ji. kon li ñu def rekk mooy fas yéene ñëw ci xadiis bi ci jëmmi boppam ni nga xam ni noonu la ko ki ko solo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam solo maanaam ni mu ko dégge ci moom mu wax ko ba mu egg. fàttali rekk ni kon fu nu yem ci bànd bu njëkk bi fa la nuy mën a yem ci xadiis bi genn wàllu xadiis bi ak li des ci rañaan gi ci beneen bi lay nekk ak liñ ci teg. nu ngi leen di jéglu itam ci ni xëy na dinañ tàmbali xadiis bi ci kàllaam ak arab waaye dool du doon loo xam ni dañ koy def ba mu jeex ndaxte bu fekkoon ni ñu indee xadiis bi ci arab lépp loolu lan tekkiwaat benn baat bu nekk ñu di ko traduire di ko leeral benn par benn kon mën naa mat sax juróom benni bànd ba tax na li nga xam ni moom lan fas yéene def rek mooy maanaam tudd ci tuuti rek te leeral leen ko waaye li ci ëpp solo mooy ngeen xam ni ibn abbas moo ko solo an ibni abbasin radiallahu anhuma an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal kuntu fi bayti ummi haani'a binti abi talibin radiallahu anha wa ismuha faaxita laylata al-ithnayni laylata as-sabi'i wal 'ishrina min rajab sanata 8 min al-bi'tha wa kaana 'indaha fatimatu az-zahra radiyallahu anha wa 'umruha 9 sinin wa lam takun tazawwajat bi 'aliyin radiyallahu anhu li'annahu tazawwajaha bil madina al-munawwara. bokk yi kon loolu mooy tàmbalib xadis bi. Ibn Abbas mi solo xadis bi wax ni moom mi ko jële ci yonent bi dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dafa am benn bés mu nekk ci kër soxna suñuy wax ummu haani di doomi abi taalib te mi ngi tuddoon soxna soosu faaxita. kon fa la yonent bi nekkoon guddi altine di tolloog 2 fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ndeyu koor kon mooy weer wi nu nekk muy rajab. kon rañaan gi mi ngi am ci guddik altine di tolloog 2 fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ndeyu koor ci juróom-ñetti at bi ñu yónnee yonente bi ak booba ndax xam ngeen ni rañaan gi bi muy am Màkka la amee booba nee na mooy bi yàlla yabalee Jibril mu wàcc yonente bi xamal ko ni ko ab yonente nga xamal ko lim ko yónni ba noppi bi mu demee nag ci liggéey bu am juróom-ñetti at ci la rañaan gi amee ci la ko yàlla wooloo mu wuy ji ko. nee na nag bis boobu mu nekk foofu moom yonente bi ci guddi altine googu ma nga fa nekkoon ak soxna Fatimatu az-Zahra. soxna Fatima nag xam ngeen ni kenn la ci doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na booba soxna Fatima moomu di doomi yonente bi nekk ak yonente bi ci guddi googu ci kër soxna soosu di soxna faaxita. nee na booba soxna Fatima juróom-ñeenti at rekk la am te booba Sayyiduna Ali mi jàmbaar di saxaabu yonente bi ni fekk na booba yoragu ko dencagu ko
ne xam ngeen ni soxna Fatima ginnaaw bi Sayyiduna Ali moom lañ ko jox moo ko denc waaye nee na jamono yi loolu xew juróom-ñeenti at la am booba dencagu ko ndax xam ngeen Sayyiduna Ali ñi ngi ko joxe soxna Fatima ci Madinal Munawwara maanaam bañ fa gàddaayee nee na biñ toogee ba ci jamono yooyu ci guddi googu nee na am na benn luy fëgg bunt bi ñu déggee fëgg bi soxna Fatima moo génn di xool kan mooy war a fëgg nee na bi mu génnee moom soxna Fatima moomu di doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gis jenn jëmm joo xam ni li mu yor ci takkaay yu yéeme takk na lu rafet lu nekk am ñaari laaf yoo xamante ni bii laaf yu wert la nee na laaf yooyu bu ko tàllaloon diggante penk ak soow mu daj ko nee na bopp bi mel na mbaxanaa ngi ci nekk moo xam ni niñ ko defaree ornee ko ni moom mënu koo leeral musta gis lu ni mel ay jamaa ak i or lenn lu nekk nee na noonu moo nekk ci mbaxana mi nga xam ni li mu gis mbaxanaam mi noonu la mel nee na ñi ngi bind ci jëbi nag bi mu ñëwee ci bunt bi fekk ko fi mi ñi ngi bind ci jëbi laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah nee na jëmm jooju mu gis te xamul lu mu doon ak rafetaayam ak nim mel jëbi ñi ngi ci bind laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah soxna Fatima nee na mu laaj ko ni ko loo bëggoon mu ni ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa soxla nee na soxna Fatima dellu ci biir daal di koy wax ni ko yow sama baay de am na ku nekk ci bunt bi koo xam ni jëmm ji dem mel tiitloo na ma ndax melokaan wi ak taar bi musumaa gis lu mel noonu ba ma juddoo ba léegi nee na nag daf laa soxla nee na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di génn ndekete booba sayyiduna jibril la moo nekk ci bunt bi waaye sañu ta dugg day fëgg ba am ndigal bi sayyiduna muhammad génnee fekk muy sayyiduna jibril nee na moom ci boppam mu laaj ko waaye nag sayyiduna jibril daf ko jëkk a nuyu ni ko assalaatu wassalaamu alayka ya xabib alxaq wa sayid alxalq yow mii ngeen ji mbindéef di soppeb aji dëgg di soppeb aji kiy dëggal noonu la ko nuyoo yonent bi ni ko yaa axi yaa jibril yow sama mbokk mi yow jibril ndax dafa amati wax yu bu wàcc muy lu jóge fa yàlla luñ ma war a xamal wala boog sama saa daa jot damay bëgg a wujj sama borom am boog lu xew wax ma lan moo xew yow sama soppe bi yonent bi wax loolu jibril ni ko yow sama soppe bi jógal te nga solal sa yére te dalal sa xol guddi tey gii di nga déeyaale ak sa borom moom mi nga xamante ni bii mooy ku màgg ki mooy ku tedd ki du nelaw du gëmmentu di nga déeyaale ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu déggee waxi jibril jooju mu daal di jóg taxaw mu daal di ànd ak mbégte mu rëy rëy nee na daal di jël ay yéreem ànd ak Seydina Jibril génn ci ginnaaw bu ñu ko mën na tudde porte lañ koy wax dem ci désert bi ndekete booba am na lu ko fay xaar mooy li muy war ba egg ci yàlla boromam booba alburaq moo fa nekk Jibril bàyyi ko fa nee na ma nga fa taxaw nee na Jibril la koy wommat yonent bi nag nee na bi mu gisee alburaq ni mu ko melale nee na moom daal waruwaay la woo xam ni melul ni waruwaay yeneen yi bokkul ak fas yi ak yenn yi ci des moo sut mbaam te itam eggul ci doomi fas ak mbaam kanamam doon na kanam goo xam ni kanamu doomu aadama la maanaam jëmmi bàyyi ma la yor waaye kanam gi kanamu doomu aadama la moom alburaq nee na yaram wi dafa mel ni yaramu fas yonent bi nee na waruwaay woowu moo gën àdduna ak li ci biiram nee na liñ ko takkal ci ay takkaay ak niñ ko liggéeyee takkaay yooyu fa la kiimaan mën a yem nee na day melxat takkaay yi nga xam ne ñoom lañ ko takkal nee na ñaari bët yi itam dafa mel ni ay biddiw nee na dafa am loo xamante ni bi dafa mel ni ceeñeer luy génn ci ñaari bët yi mel ni jant bi defee ceeñeer liy génn ci
ci jant bi boo ko xoolee lu mel noonu muy génne ci bëti alburaq nee na liñ ko takkal daal mu ne su ko misaal kenn it mënut a melal kooku nga xam ne mooy alburaq ku dul yàlla sunu borom mi ko bind. nee na bakkan bi dafa mel ni bakkanu doomu aadama kanam gi wax naa leen ko yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee alburaq yéemu na ci moom lool mu wax Jibril ni ko Jibril wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko jegesil te nga war ko nee na bi mu jegesee ngir war ci kawam alburaq dafa pët-pëti mel ni yow mu nekkoon ci ni mu ko waxee ci hadis bi mu pët-pëti mel ni ku yor mbaal nekk ci géej boo jàppee jën yi noonu muy pët-pëtee noonu la def nee na fa qaala lahu Jibril yaa buraaq uskun ama tastahi an tanfura min bayni yaday sayyidil xalqi wa xabibul xaq ndax alburaax doo rus di pët-pëti ak di daw ci kanam ki nga xamante ni bii mooy ngën ji mbindéef mooy soppeeb yàlla bi Jibril ni ko yow alburaax giñ naa ci ki la bind ma ku ko gën musulaa war ku ko gën a tedd musulaa war fa yàlla alburaax ni ko aadama war na ma te mooy safwatullahi ibrahimu war na ma te mooy xaritub yàlla Jibril ni ko yaa buraaq hada xabibullahi wa rasulu rabbil alamina afdalu min ahli alsamawati wal ardina qiblatuhu alkaaba wa diinuhu alislaam wa kullu alxalqi yarjuuna shafaatahu yowma alqiyaama Jibril ni ko kii nag mooy soppe bi yàlla ñaar ñooñu nga ma wax dégg naa ko muy aadama ak Seydina Ibrahim ak Seydina Adam waaye kii mooy soppe bi yàlla bi mooy ndawul yàlla li nekk ci kaw suuf ak li nekk ci asamaan moo leen gën xiblaam mooy kaaba gi diineem mooy al islaam te nag xam ngeen ni inna diina indallahi al islaam loolu nag nun noo leen ko wax dugal ko ci biir mooy inna diina indallahi al islaam jooju nekk ci alxuraan diine daal fa yàlla mooy al islaam te itam Jibril ni ko kii ma lay wax mbindeef yépp yowmal qiyaam ak ram moom la ñuy yaakaar nee na ko wal jannatu an yaminihi wan naaru an yasaarihi man saddaqahu daxala al janna wa man kaddabahu daxala an naar wax alburaax ni ko yowmal qiyaam ajjana ci ndeyjooru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay nekk sawara nekk ci càmmoñam képp ku ko gëmoon dëggal ko gëm ko nee ko da ngay dugg ajjana bu boobaa képp ku ko weddi woon da ngay dugg sawara alburaax ni ko qul li saaxibi alwajhi al anwari waljabini al azhar walxaddi al ahmar walxawdi walkawthari walshafaa alkubra fi lmixchar an yudxilani fi shafaatihi xatta amkanahu min dahri alburaax ni ko waxal boroom kanam gu leer gi waxal boroom kanam gu leer gi ku tedd kii di ko won mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal jëmm ji kon moom mi nga xam ne mooy boroom kawsar moom ramm ga bis bu mag ba wax ko ni ko na ma boole ci ñi muy ramm bokk ba ma mën koo may mu war ma bu ko defee loolu ma am ci puukare man alburaax bu ëllëgee ma ni yonente bi moo ma waroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontul boppam ni ko anta fi shafaati wa anta matiyati yowma alqiyaama ni ko yow alburaax bokk nga ci ñi nga xamante ni bii ñoom laay ram mu ëllëg yowma alqiyaama dugal naa la ci biir nee na mu daal di jege si ndànk yonente bi war ko mu daal di daw nag ni bërët jaar ci jaww ji diggante asamaan ak suuf nee na bi ñuy demee ci kaw nag Jibril daal di jékki-jékki ba ci yàgg ni ko yow yonent bi wàccal fii julli fi ñaari rakka nee na mu wàcc julli fa ñaari rakka yonent bi ni ko lu tax nga digal moom ma wàcc fii di fi julli ñaari rakka mu ni ko lii mooy waadil aqiq moo tax ma wàcc nga war a wàcc julli fi nee na ñu jógaat waraat mu jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ci fas wi ndax ci hadis bi waxuñu ni gisuñu ci ni Jibril dafa war ak moom ci fas wi kenn ku nekk xam na ni Jibril mën naa bañ a war ci fas waaye ni hadis bi dikkee rek noonu lañ leen koy waxale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waraat na ci kaw ba mu neex yàlla nee na ñu dox la nga xamante ni bi dox nañ la neex yàlla nee na ñu dem ba ci yàgg yonent bi nee na wa ida bi saa'ihin an yamini wa huwa yaqulu qif ya muhammad fa inni ansaxu laka wa li ummatika fa sirtu wa lam altafit ilayhi wa kaana dalika fadlan min allahi taala yonent bi nee na ñu dem ba ci yàgg am ku yuuxu ci wetu ndey jorom ni ko yow Muhammad taxawal dama lay digal yaag sa xeet wi nee na waaye Seydina Muhammad nee na ma tànqam lu ko dégluwuma ko waaye loolee nag nee na du sama ngóora mbaaxu yàllaa tax dégluwuma ko
nee na ñu demaat ba ci yàgg am keneen ku ko ayuwaat ni ko Muhammad taxawal dama lay digal yaag sa xeet wi nee na ma def ko na ma defoon ku jëkk ga wuyuwuma ko loola itam ngëneelul yàlla la ñàkk ga ma ko ñàkk a wuyu nee na ñu demaat ba ci yàgg mu gis benn jigéen boo xamante ni bii ni mu defaree karaw gi yéeme na nee na ni mu ko bu ma la ko doon wax ci jamono dama naan ni mu ko coiffé ak la ca nekk lépp yéeme na ni ko yàlla bindal ak li mu yor ci takkaay akub taaram yéeme na loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax nee na mu ngay woo Seydina Muhammad naan ko taxawal ba ma wax ak yow Muhammad dama laa bëgg a digal rek yow saw xeet nee na ma dem dégluwuma ko te loola ngëneelul yàlla suñu borom la nee na nu dem ba ci yàgg nu egg si baytul maqdis nee na mu gis benn waxambaane wu sol yére yu weex tal rafetle ko nee na di xeeñ lu neex nee na bi mu gisee yonent bi rek mu daal di ñëw daw fóon ko daal di koy fóon taf ko ci boppam daal di def jekki-jekki nag ni mes jibril ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Seydina jibril ni ko maa ngi lay laaj ku jëkk ki ma jëkk a woo naan ma taxawlu ma digal la kan la bi ñu ñëw ci yoon wi mu ni ko ku jëkk ki la jëkk a woo moom moo doon propagandal nasaraan yi su fekkoon ni wuyu nga ko rek sa xeet wépp ëllëg ay nasaraan la ñuy doon ki ci topp nag doon lay woo naan la Muhammad taxawlu ma digal la nee na kooku moo doon propagandal juif yi yahud yi su fekkoon ni wuyu nga ko wax ak moom rek sa ginnaaw sa xeet wépp ay juif la ñuy doon ay yahud la ñuy doon jigéen ji nga xam ne nag moom moo la woo muy ñetteel bi nee na ko kooku mooy dunya adduna la doon woo moo soppali ko taxaw nekk jigéen di la woo soo ko wuyu woon rek sa xeet wépp sa ginnaaw seen lépp adduna lañ koy def maanaam jël seen àllaaxira jënde ko adduna kon noonu la ñuy def jaay seen àllaaxira jënde ko adduna nee na ko nag am na foo xam ni waxuñu leen ko léegi waaye jibril wax na ko fii léegi nee na ko fu ñu romboon la itam muy ginnaaw jigéen jooju wenn xeer wu ñu romb woo xamante ni bii xeer woowu ma ngay nekk ca biir sawara mu dégg ko muy yuuxu nee na itam romb nañ ko waaye yuux yi rek lañ dégg nee na ginnaaw bi ñu egsee nag mu laaj ko ni ko kon waxambaane wi ma dogale nag ginnaaw ñooñu kan la mu ni ko waxambaane woowu la doge nag mooy diinullahi azza wa jalla mooy diine yàlla ji nga xam ne mooy diine dëgg sa xeet wépp sa ginnaaw ay way gëm la ñuy doon nee na jibril daal di koy jiitu baytul maqdis nee na mu topp ca nee na bi mu egsee jibril gàttandu ko teg ci kanamam ñetti këll yooyu mu teg ci kawam xam naa ni du ñàkk ñuy laaj waaye kenn ku nekk xam nga këll moom daanaka xeet lu mel ni leget la ngir xëy na dina am ku koy dégg te say wolof du demee noonu waaye ku nekk xam na ñetti këll la jibril teg ci wetam ci kanamam bi ci jëkk soowa ci nekk bi ci jëkk sàngara ci nekk bi ci tege maanaam bu jëkk bi nga xamante moom la ko jëkk a jox soow moo ci nekk bi ci topp sàngara moo ci nekk bi ci nekk bi bu ñetteel bi ndox moo ci nekk mu ni ko naanal wax ko naanal ci benn nag da ko ni naanal rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ni naanal ci bu la neex nga jël yonent bi nee na mu jël bi nga xam ne ci la soow mi nekk daal di koy naan ba mu des tuuti jibril ni ko jël nga nag bu baax bi jël nga li nga war a jël ndaxte bu fekkoon ni jël nga sàngara si sa ginnaaw sa xeet wépp dañuy bew ñoom ñéppay bokkandoo bew su fekkoon ni jël nga ndox mi sa xeet wépp sa ginnaaw dañuy lab waaye nag soow mi nga jël mooy bu baax bi waaye nag li ci des mooy soo ko naanoon lépp bañ cee desal dara sa xeet wi ñoom ñéppay dugg àjjana su fekkoon ni naan nga lépp waaye liñ ci desal moo tax yonente bi daal di ni bërët ni ko jibril jox ma këll bi delloo ma ko ma naan ko lépp ngir yërmandeem sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax bañ xeetam bi kenn di ci lakk ëllëg mu ni ko gaawal jox ma li ci des ma naan ko jibril ni ko hayhaata ya Muhammad qudiya al amr wa jaffa al qalam dogal ba sotti na bi ma huwa kaa'inun fa qultu kaana dhalika fi lkitaabi mastura jibril ni ko mënuma ci dara ak a neexoon ma mën la ko defal tey kon ma defal la ko waaye nag yàllaa ko dogal lu ñu bind la ba noppi ndax xam ngeen yàllaa ngi wax ci alquran naan la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain moom yàlla nee na dina feesal sawara waaye waxul ni dina feesal àjjana kon nag kon li jibril wax ni ko lu ñu bind la ba noppi mënuma ci dara waaye su ma ko sañoon jox la ko nga naan ko nee na jibril biñ noppee ci seen boobu nga xam ne foofu lañ jaar nee na mu ñëw ci wenn xeer foofu nag mooy mi'raj fi ñuy war a jaare nag ngir dem ci kaw nee na ni mu mel mu ne su leen koo melal cib taar
nee na lu yéeme la wurus ci nekk ak mbell moo xamante ni bii kenn mënu la koo leeral. nee na itam jibril nag bi ñu egsee foofu ñu war a yéege nee na mu jël ko taf ko ci dënnam moom jibril mu jël yonente bi taf ko ci dënnam daal di koy muure ñaari laafam daal di fóon diggante ñaari bëtam yii ni ko yéegal. nee na bi mu yéegee nee na ñoom ñaar bët yi dafa mel ni gisatul moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. lan moo tax ngir maqaama ñi nga xam ni way jaamu yi am nañ ko. nee na li mu jëkk a gis mooy ay malaaka yoo xam ni munta wax ñaata lañu yàlla rek moo xam ñaata lañu. nee na lim leen jëkk a fekk ñuy def fi ñu jëkk a jaar ci kaw nee na dañuy sàbbal yàlla di wax subhaanallah di tudd sellam. nee na nag du ñu tàyyi mukk ci tudd yàlla googu. nee na mu gis biddiw yi muy wékke mu mel ni làmp yi ñuy wékk ci biir jàkka yi noonu la biddiw yi wékkoo nga xam day séen ni ñu ko wékke. nee na bi ci gën a tuuti montagne bi nga gis ci àdduna mu gën céeree ba ci gën a tuuti noonu la mel. nee na ñu yéeg nag ci asamaani àdduna yi foofu nag la étape yi tàmbalee kon asamaani àdduna yi ci lañ jëkk a jaar. asamaani àdduna muy bi nu tiim nun bi nga xam ne dañ teen ci kaw di ko xool nee na foofu lañ jëkk a jaar. nee na biñ ciy dem nag li muy sori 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 mat na bu fekkoon danga koy dox juróomi téeméeri at nga ko war a dox waaye xefe xeppi lañ ci egg. nee na nee na ni mu dëgër it toll na noonu foofu itam mbokk yi maa ngi leen di wax ni rek asamaan yi nga xam ni moo ci nekk yépp ci fi nuy jaar ngir bande bi li ci war a nekk lépp nekk ci benn bu ci nekk nii mu ko waxee noonu la beneen ba mel. nee na diggante asamaan bu ci nekk ak morom ja maanaam yàggee na ni juróomi téeméeri at soo ko doon dox noonu la dëgëre itam maanaam bu fekkee na ko doon xar di jàll noonu la dëgëre kon benn bu ci nekk dañ cay bañ a baamtuwaat waaye bu ñu leen jóge nañ ci asamaan bu njëkk bi dem ci bu ñaareel ba rek xam leen ni nee nañ xam su bi atu am moom mooy li nga xamante ni bii mooy guddaay bi juróomi téeméeri at noonu la soxee te xef ak xippi rek la ciy egg. nee na bi ñu eggee ci asamaan jooju mu wax ko ni ko ña fa nekk wax yonent bi ak jibril ni ko kan nga àndal mu ni leen muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko ndax dañoo yónnee ci moom mu ni leen waaw dañoo yónnee ci moom ñu ne ko kon boog ahlan wa sahlan na egsi àndal ak moom te ñëw. bégg nañ ci seenu dikk daal di koy ubbil buntu ba. nee na bi ñu duggee yonent bi nee na asamaan soosu asamaanu saxar la lépp saxar la samaa'un min duxaan. nee na ni mu tudd mooy asamaan su jëkk si muy su àdduna soosu mooy ar-rafi'atu la tudd. nee na amul benn place ci biir asamaan ci kaw asamaan jooju foo xam nit mën na faa teg tànkam lu dul malaakaa nga fa. nee na malaaka yam fa gis nag ñu fees del asamaan soosu yenn yi ñi ngi rokkoo mi ngi mel ni ko doon jullu ba jàpp say wóom noonu lañ def yi ci des ñi ngi sujjóot teg seen jëfi suuf. nee na mu xool gis ñaari dex yu mag ci asamaan soosu mu laaj ko ñaari dex yi yan la mu ni ko bii mooy Niil bii mooy Furaat seen cosaan seen origine mi ngi jóge ci àjjana. nee na mu gis geneen dex gis ci biir dex googu benn palais boo xam ni ay perle la lépp jamaa la. nee na bi mu wëlbati ko mu dóor ci loxoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na waaye bi mu yëkkatee loxoom li muy xeeñ lépp lat ko la ñu misk lay xeeñ. mu ni ko dex gii mooy gan mu ni ko ñaar yële moom benn bi mooy Furaat benn bee mooy Niil waaye bii nag mooy alkawthar mooy dexu kawthar bi nga xam ne yàllaa ngi la ko nëbbal ëllëg bokk la ci lim la nar a bànneexale ëllëg. nee na bi mu gestoo ci ndeyjooram nee na bi mu gestoo mu xool gis malaaka moo xam ni ko yàlla binde kiimaane na. nee na mi ngi war ci fasu leer takkaay yu kiimaane. nee na itam malaaka moomu ñi ngi ko dénk lu tolloog juróom-ñaar fukki junniy malaaka lañ ko dénk mu yor seen responsabilité. nee na kenn ku ci nekk yaa ngi takk sa takkaay yor yat woo xam ni yatu leer la. nee na ñooñu ñooy armée bi yàlla bi. nee na su fekkee ni benn jaam mooy ne ci kaw suuf si aadana allahu nee na su fekkee ni yàlla benn jaam mooy ne ci kaw suuf malaaka yooyu yépp dañuy wëlbati ko wax naan yàlla mer na ci diw sàngam doomi diw sàngam nan leen mer ci moom. nee na su fekkee ni jaam bi jéggulu na yàlla ca mooy googu mu def nee na ñu wëlbati ko waat di woo naan yàlla gërëm na diw sàngam ginnaaw bi mu tuubee doomi diw sàngam léegi kon boog nun itam nan ànd ci mbiram. nee na loolu lañ fay liggéey. mu ni ko waaw malaaka mii leen jiite ku mag kii kan la mu ni ko kii nag mooy Ismaayil kii lañ dénk magasini asamaani àdduna si yépp moom lañ ko dénk jege ko te nga nuyu ko. nee na mu jege ko dem nuyoog moom bi mu nuyoog moom ba noppi mu delloo ko ab nuyoo. bi mu ko delloo ab nuyoo daal di ko ni sargal ci teraanga ji ko yàlla nar a teral
daal di koy moom Ismaayil moom nga xam ne moom lañ dénk asamaani àdduna si daal di ni ko abshir ya Muhammad fal xayru kulluhu fiika wa fi ummatika ila yawm alqiyaama yiw wépp a ngi ci sa loxo ak ci saw xeet ba yawmal qiyaama mu yonent bi daal di ne alhamdu wa shukru lillah daal di sant yàlla ci loolu mu ko wax. nee na bi mu demee mu doxaat tuuti ci kanam gis benn malaaka boo xam ni ci asamaan si lépp génnagul asamaani àdduna ji mu gis malaaka moo xam ni genn wàll gi glace la genn wàll gi sawara la. nee na te sawara si fayul glace gi itam moom ci boppam mu sawara si taxul glace gi ñiis te glace gi itam mënut a fay sawara si. nee na li nga xamante ni bi nee na gis na fa itam ci malaaka moomu junniy bopp bu ci nekk junniy kanam bu ci nekk junniy làmmiñ. nee na làmmiñ bu ci nekk nag li ngay sàbbal mooy yaa ngi sàbbal ci junniy làng ci ngay sàbbale yàlla benn du ci niroog moroomam maanaam làng yi ñuy sàbbale boroomam ci loolu ma leen limal lépp benn du ci niroog moroomam. nee na li ñuy wax mooy subhaana man allafa bayna thalji wa naari yaa man allafa bayna thalji wa naar allif bayna qulubi ibadika al muminin. nee na li ñuy sàbbale yàlla mooy yow aji sell ji nga xam ne yaa fexe ba tampale ba boole lii nga xam ne mooy galaas ak sawara te dara yàquwu ci ñu booloo yow mi ko man noo ngi lay ñaan nga boole xoli sa jaam ñi nga xam ne ñooy ñi gëm. nee na nee na malaaka moom bu waxee loolu ba noppi nee na malaaka yi ci des li ñu fay nekkee mooy amiin amiin te noonu rek la ñuy dëkkee. nee na mu ni ko kii mooy kan mu ni ko kii mooy ki nga xam ne moom lañ dénk lenn ci responsabilité asamaan si moom mooy ki gën a bokk ci ñiy digal malaaka yi ngir ñu jëm ci doomu aadama yi di leen am yu ñu leen di tegtal. nee na malaaka yépp a ngi rang benn rang bu jub. nee na Jibril daal di koy indi mu jiitu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jiitoo lan la doon def ngir jiite leen fa ñaari rakka ci ngirum Seydina Ibrahim. nee na bi leen yonent bi jiitee ba noppi ci ngirum Seydina Ibrahim ñu dem ci ñaareelu asamaan bi ñu demee ci ñaareelu asamaan bi ci lu gën a gaaw xef ak xippi mu yàggee ni ma leen ko waxe woon dëgëre noonu. nee na Jibril daal di fëgg bunt bi ñu ne ko kan nga àndal mu ni leen ki nga àndal ndax dañoo yónnee ci moom mu ni leen waaw dañoo yónnee ci moom mu ni leen ñu ne ko na egsi bismillah. bi ñu demee ci ñaareelu asamaan bi ci lu gën a gaaw xef ak xippi mu yàggee ni ma leen ko waxe woon dëgëre noonu. nee na Jibril daal di fëgg bunt bi ñu ne ko kan nga àndal mu ni leen ki nga àndal ndax dañoo yónnee ci moom mu ni leen waaw dañoo yónnee ci moom mu ni leen ñu ne ko na egsi bismillah. nee na ñu ubbil ko bunt bi loolee nag nee na asamaan soosu asamaan si lépp weñ la sama un min hadid. nee na amul fenn foo xam ni mën nga faa jaar gis fa prox ndoll. nee na mi ngi tudd almaun asamaan soosu mooy ñaareelu asamaan si. nee na gis na fa ci ay malaaka loo xam ni mu ne su ko misaal kenn ku ci nekk ñi nga yor ay jaasi ak i bant ci seeni loxo. nee na mu laaj ko ni ko ñii ñooy ñan mu ni ko ñii ñooy ci armée bi yàlla bi lañ bokk. yàlla nii la leen binde li tax mu bind leen mooy dimbali diine lislaam rek ba yowmal qiyam. nee na mu gis fa ñaari waxambaane yoo xamante ni bi dañoo niroo mu laaj ko ni ko ñaar ñii nag ñan lañ mu ni ko kii mooy aba yahya ibn zakariya wal axaru isa ibnu maryama alayhima salaam mu ni ko kii mooy baayu bi yahya ibnu zakariya kii ci des nag mooy sayyidna isa ibnu maryama alayhima salaam te ñaareelu asamaan ba la leen fekk foofu lañ leen dalal fa la ñu nekk. nee na mu ni ko jege leen te nga nuyoo ak ñoom mu dem nuyoo ak ñoom ñu delloo ko ab nuyoo. nee na isa nag ni mu ko melale nee na karaw gi gu tàlli la. nee na itam ku rafet kanam la weex tàll. nee na yaxyaa nag moom gis na ci moom màndargam ragal yàlla mi ngi koy gis ci jëbi ndax ragal yàlla. nee na itam mu nuyu leen ba noppi bi ñu ko delloo ab nuyoo ndokkeel ko ci li nga xam mooy tukki bu mag boobu ni ko abshir ya Muhammad fa innal xayra fiika wa fi ummatika ila yawm alqiyaama yiw yépp a ngi ci yow ak saw xeet ba yawm alqiyaama. nee na mu wëlbatiku wax ko ni ko mu wax ni alhamdu wa shukru lillah. Jibril daal di jiital ko itam nee na daf koo jiital mu jiital leen ñaari rakka ci ngirum Seydina Ibrahim ñu dem ci ñetteelu asamaan bi. nee na ci lu gën a gaaw xef ak xippi. nee na bi ñu eggee ci ñetteelu asamaan si Jibril daal di fëgg bunt bi ni ngeen ko xamee woon rek ñooña laaj ko ni ko ndax dañoo yónnee ci moom ak kan la mu wax leen ni leen dañoo yónnee ci moom diw sàngam laa àndal. nee na asamaan soosu di ñetteel bi mooy përëm la asamaanu përëm la sële ñu leen waxoon léegi weñ la sii nag nee na përëm la. nee na ñu ngi ko tuddee almuzayyana la asamaan soosu tudd muy ñetteel bi. nee na bi ñu eggee nee na gis na fa ay malaaka yoo xamante ni bii yee nekk ci ñoom dafa wert. nee na mu laaj ko ni ko ñii ñan la mu ni ko ñii ñooy malaaka yi ñu dénk mbirum laylatul qadr ak weeru koor. laylatul qadr fa qaala haulaai malaikatu laylatul qadr wa shahr ramadan ñii ñooy malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka yi laylatul qadr ak shahr ramadan. nee na li nga xam mooy seen liggéey nekkewuñ lu dul di wër rek fu ne ñu ngi fay wër di xool ba xam ay gaa yu tudd yàlla
ak barab yoo xamante ni bii lu baax lañ fay def nee na su ko defee ñu wàcc fa nuyu leen ñaanal leen jàmm. nee na itam bokk na ci liy seen liggéey mooy seet ñi nga xam ne dañu toog bu guddi ñuy julli di delloo seen bopp ci yàlla nee na loolu it dañ leen di wër di leen ñaanal jàmm nee na loolu la ñuy wër. nee na mu gis genn góor gu mag goo xamante ni bii ku mage la mu wax ko ni ko kii kan la mu ni ko kii mooy ci ñetteelu asamaan bi kii mooy Seydina Daawud wa Suleymaan ñaar ñooñu nee na loolu la gis benn góor gu mag ak genn ndaw loo xamante ni bii waxambaane la góor gi nag moom mooy Seydina Daawud keneen ki moom mooy Seydina Suleymaan mu wax ko Jibril ni ko mooy ñaar ñooñu mu ni ko nuyoo ak moom mu nuyoo ak ñoom ñu ndokkeel ko ci mbégte mi ak teraanga ji ko yàlla di teral wax ko ni ko yiw yépp a ngi ci saw xeet ak saw xeet ba yowmal xiyaama nee na bi mu gisee seen diggante ñoom ñaar gis na fa benn xale bu tuuti bu toog ci benn fauteuil boo xam ni fauteuil yu leer la du fauteuil yoo xamante ni bii ay dénk la wala ay or wala fauteuil yu leer ci la fekk xale boobu toog ci nee na leer gaa ngi takk di mel xet ci kanamam moom xale boobu nee na kanam gi dafa mel ni benn weer ba tey mel ni maanaam weer woo xam dafa am ay juróom-ñetti fan wala juróom-ñeenti fan gis ngeen ni muy mel nee na noonu la mel mu laaj ko kii kan la mu ne ko kii mooy Sayyiduna Yusuf ibnu Yaqub Yusuf nag dégg ngeen ko ci taar bi ko yàlla mayoon ak ni mu meloon mu ne ko kii mooy Yusuf yàlla def ko li ko yàlla jagleel mooy maanaam ab taar la ko jagleel boo xamante ni bii kenn amu ko ni mu gënalee weer yi ci yeneen biddiw yépp noonu la ko jagleele nee na mu nuyoog moom mu delloo ko nuyu ndokkeel ko ci loolu nga xamante ni bi mooy tukki bi muy tukki ak woo gi ko boromam woo wax ko ni ko yow sama mbokk mu baax mi yow mi nga xam ne yaay yonent bu tedd bi nee na maa ngi lay nuyu nee na malaaka yi ñi ngi rang foofu def ay rang yu baree bare yonent bi jiital ko mu jullee leen ñaari rakka jiital leen ñaari rakka ñu julli ci ginnaawam lépp yonent bi fu mu fi jaar rek topp nañ ci ginnaawam julli ñaari rakka nee na ginnaaw loolu ñu dem ci ñeenteelu asamaan bi ci lu gën a gaaw xef ak xippi nee na diggante ñeenteelu asamaan bi ak ñetteelu asamaan bi toll na ni juróomi téeméeri at boo ko doon dox noonu la dëgëre itam nee na bi ñu eggee Jibril fëgg bunt bi ñu laaj ko àndal mu wax leen ko ñu ne ko ndax dañoo yeble ci moom mu ni waaw mu ni ko bisimilah nee na asamaan soosu nag wax nañ leen ni c'est passé përëm la woon ñeenteelu asamaan bi nag lépp xaalis bu weex tal la xaalisu gal bu weex tal noonu la ko misaale nee na ñu ngi ko tudde az-zahira nee na asamaan soosu mooy az-zahira muy ñeenteelu asamaan si lépp nag xaalis la nee na gis na fa ci kiimaani boromam daal ay xeeti malaaka yoo xamante ni bi dëgg lu ko jaaxal la lu rëy la ci moom nee na mu gis genn góor goo xamante ni bi leer gi mi ngi génn ci kanamam mel ni luy ferñet nee na leer googu nekk ci kanam góor googu mu fekk ci ñeenteelu asamaan bi noonu la mel nee na itam xol ku ragal yàlla la mu laaj ko kii kan la mu ne ko kii mooy sa mbokk Idris Seydina Idris moom moo nekk fii ci ñeenteelu asamaan bi yàlla daf koo yëkkati indi ko fii moom bokk na ci ñi nga xam ne yàlla yëkkati na seen martaba nee na mu nuyoog moom nee na waaye Idris nag ngeen dégg ni bu leen yaakaaree rek ku nuyoo ku ne yéen a bokk ak kacales la muy wax ndax Idris bi mu nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa sàkku yonent bi wax ko ni ko maa ngi jéggalu ci yàlla ngir yàlla jéggal sa xeet wi loolu la Seydina Idris wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na mu gis fa malaaka mu yéeme bind nee na ñaari tànk yi egg na ci suuf waaw ngeen baal ma egg na ci juróom-ñaareelu suuf waaw ñaari tànki malaaka yi bopp bi nag egg na ca maanaam mën naa dem ba jeg egg laal aras ndax guddaay nee na mi ngi toog ci benn chaise boo xamante bi bu leer la malaaka yi nag ñi ngi nekk ci wetam ñii ngi ci ndeyjooram ñii ngi ci càmmoñam kenn ku nekk yaa ngi ndigalul yàlla suñu borom lan lay wax lu jóge ci yàlla bañ def ko nee na gis na benn alluwa bu nekk ci ndeyjooram moom malaaka moom mu nekk ci ñeenteelu asamaan bi gis na itam genn garab gu mag goo xamante ni bii gu taaru la mi ngi nekk ci càmmoñam waaye nag nee na malaaka moomu bi mu egsee malaaka mi reewul deful dara waaw Jibril mu wax Seydina Jibril ni ko Jibril kii kan la mu ni ko kii day mooy nag malaaka mi nga xam ni moom mooy fekk bànneexi nit ñi yépp moo ciy xëpp suuf kii mooy fekk mbooloo mu daje nekk benn mu tas leen kii mooy tas kër ba mu tas kii mooy jàpp kër yi nga xamante ne bii mi ngi dund mu deel ko def leen ay bàmmeel nee na kii mooy tax gone yi nekk ay jirim nee na kii mooy tax jigéen ñi di tënj kii mooy fekk ñaar ñoo xamante ne bii seeni xol dafa tafaloo mu tas ko nee na kii mooy ubbunt yi mooy lëndëmal kanam yi kii mooy këf waxambaane yi du ci bàyyi kenn nee na ko nag kii mooy malakul mawt Azraïl a ngi nii moom mooy faat bakkan yi waaw moom ak mu wax ko ne ko moom ak Malik mi nga xam ne moom lañ dénk sawara ñoom duñu reetaan jege leen nga nuyoo ñoom nee na bi mu ko jegee nuyu ko delloowul ab nuyoo yonent bi moom Azraïl moomu delloowu ko Jibril ni ko lu tax doo delloo nuyoo ki nga xam ne mooy sang bu tedd bi nga xam ne moo gën ñëpp
di soppeeb yàlla nee na bi mu déggee waxe Jibril jooju dafa ni bërëg daal di delloo nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ndokkeel ci teraanga ji ko yàlla defal ni ko nag na sa xel dal yow Seydina Muhammad xeet wépp sa xeet wépp ñu ngi ci yiw wala yiw mi ngi ci sa xeet wépp mi ngi ci yow itam ba yowmal xiyaam mu wax ko ni ko yow sama mbokk Jibril yaa Azraïl yaa axi yaa Azraïl yonent bi wax ko fii ndax moom fi nga nekk mooy sa barab nag biñ la dénk mu ni ko waaw ba ma yàlla bindee ba léegi ba keroog bufta bi di wol fii laay nekk ba keroog bis pénc di taxaw ngeen baal ma ba keroog bis pénc taxaw fii laay nekk mu ni ko naka ngay def ba rocc roo yi ba rey nit ñi bu fekkee ne war nañu faatu noo koy defee te nekk ci sa barab bi jógewoo fi mu ni ko yàlla dafa maa jox ay moyens jox ma nag responsabilité jox may moyens yooyu nag ay malaaka la ma jox waaw jox na ma juróomi junni malaaka yoo xamante ni bii dama leen di distribuer dama leen di séddale ci suuf si su fekkee ni jaam bi dem na ba waxtoom jot waxtu bi mu war a faatu nga xam ne dara desu ci wërsëgam itam jeex na waratul lekk benn dërëm nee na li mu waroon a dund lépp jeex na wërsëgam jeex na te war naa wuy ji borom nee na ñeent fukki malaaka laay yebal ci moom mi ngi melal yonent bi ni muy jëlee ruu yi ni ko ñeent fukki malaaka laay yebal ci ñoom ñu wàcc nee na di traité ruu gi waaw di traité ruu gi ni ñu koy traité nee na dañ koy xëcc bu ñu ko xëccee di ko xëcc boole ko ci siddit yi ak li nekk ci yàpp week deret jëg lépp boole ko di ko traité noonu ma leen ko waxee rek seet nu mu koy génnee nee dañ koy xëcc ci mi ngi ruu gi mi ngi jaar ci buntu wey nit ki lay jaar nee na ba egsi ci fi nga xamante ne bii moom mooy wóom yi nee na bu egsee ci wóom yi ñu bàyyi ko mu noppalu loolu mooy jamono ñu xëy na mu ngi sukkuraat nee na bu ñu ko bàyyee mu noppalu toll ak waxtu Azraïl a ngi nettali yonent bi nee na ko suñ ko bàyyee mu noppalu toll ak waxtu ñu xëccaat ko ba mu egsi ci fi nga xamante ni moom mooy naq bi jóge ci wóom yi ñëw ci naq bi nee na ñu bàyyi ko mu noppalu waxtu nee na ñu xëccaat ko ba mu ñëw ci booli gi nee na boo egsee foofu nag foofu ngay dégg muy xeqat nag bu egsee foofu di xeqat nee na moom Azraïl moomu nag moo koy xëccal boppam waaw nee na da koy jël ni ngay seppee benn karaw ci biir ak mooñ nee na noonu laa koy seppee nee na nag su fekkee ne roogi nag xëcc naa ko ba mu tàggaloo ak yaram wi nee na ñaari bët yi danaan kàdd dootu xool dootu mën a xef foofu la nit ki dem ba ñu naan dañ koy sëlëm kon bu Azraïl noppee ci loolu mooy nee na moom loolu mooy li nga xam ne mooy am nee na ñaari bët yi dañu naan kàdd ndaxte mënuñoo ànd ak ruu gi duñu ànd ak ruu gi maanaam ñaari bët yooyu nee na bu ko defee mu jël ko daal di yëkkati benn bant woon ko ne ko yonent bi ci lii laa koy téye waaw sama ñaar yii laa koy téye su ma ko téyee nag muy doon loo xam ne maanaam bantub leer la yatu leer la woo xam ne ci la koy téye wala loo xam ne daal mi ngi ak moom woon ko yonent bi ni ko lii laa koy téye su ko defee nag nee na bu fekkee ne roogu gu war a dem àjjana la nee na ci yetu leer wi laa koy jële sànni ko Illiyin kër Sëñ Fallu nee na Illiyin laa koy sànni fa laay sànni roo gi nga xam ne moom mooy gi jëm àjjana nee na roo gi nga xam ne dafa nar a jëm sawara nag nee na ma jël ko sànni ko mu dem sijjiin nag mooy fa iblis mooy fa nga xamante ni bi mooy sawara sax fa lay sànni roo gi nga xamante ni bii nar dem àjjana wala iyaadu billah yàlla na ci yàlla musal bépp jullit nee na ko sijjiin benn xeer la bu ñuul kuk ci suuf maanaam juróom-ñaareelu suuf bi fa la xeer woowu nekk nee na fa lay sànni roo gi nga xam ne nar dem sawara nee na roo yu yéefar yi foofu la ñu nekk ak ñi nga xam ne ñooy criminels yu mag yi saay-saay su bon si nee na soo seeni ruu foofu lay nekk mu ni ko walla naka ngay xame ni léegi nit ki waxtu faatoom jot na mu ni ko Seydina Muhammad nit ki su fekkee ne waxtu faatoom dafa jot naka ngay xame ni jot na wala jotul mu ni ko amul benn jaam Azraïl wax Seydina Muhammad ni ko amul benn jaam boo xam ni fii ci asamaan si am na fi ñaari bunt yu fi nekk ñaari porte yu ñu ko fi jagleel benn bunt bi ci la wërsëgam di jaar di wàcc bis bu nekk benn bunt bi ci lañ koy ubbi li muy def ci suuf ci lañ koy ubbi mu dem donc xoolal yàlla sunu borom nekk te bunt bi nekk ci kaw dara bàyyiwu ko fa lul maanaam wàcceel la wërsëg bis bu nekk la ca mata ñëw dong moom moo ci ñëw kon nit ki lu mat a bàyyi xel a ngi noonu nee na beneen bunt bi nag mooy bunt bi nga xam ne li nga def ci suuf moom ak lu mën a doon bunt boobu bis bu nekk ci lañ koy ubbi mu jaar ci nee na ko garab gii ngay séen mu nekk ci sama càmmooñ nag muy garab gu mag ga yonent bi doon wax mu ni ko garab gii ngay séen mu nekk benn bu ci nekk garab gii rek gan gi rek benn bu ci nekk xob wu ci nekk turu nit ku nekk ci suufa ngi ci doomu aadama yi ismu waahidin min bani aadam dhukuran wa inaasan kenn ku ci nekk sa turu ngi ci yaa xam góor nga yaa xam jigéen nga
su fekkee ni sa waxtu faatu jege si na nee na sa xob bi nga xam ne ci la sa tur nekk day jaune day soppi couleur bi day soppi ko dem di jaune mu xool ko rek xam ni kii maanaam jege si na nee na te du yem foofu ndax bu jaune day dem ba ci àgg mu wadd dagg fi kanamam nee na ci kanam sama kanam la xob woowu di daanu mu gis tur wi waaw nee na lan moo wan bunt bi nga xamante ni bi ci la wërsëgam di jaare itam di wàcc nee na foofu lay daanu waaw nee na du daanu ci bunt bi nga xam ne ci la waaye bunt bi wërsëgam di daan jaar jàll nee na ci la xob yi daanu mu xool ko nee na su ko defee day gis tur wi mu ñuul kukk ñu nee na gis ñu bind ko ci àlluwa ji waaw mu ñuul su ko defee nag mu daal di wax ni kii maanaam ak ruum jël ko jot na nee na jamono yi su amee nee na dama koy xool benn xool rek moom waa jooju nga xam ne loolu jot na nee na waaye di nga gis mu tiitaange joo xam ni du ko mën nettali sax nit ñi waaw nit ñi moom duñ ko xam man dinaa ko xam moom di ko xam ndax dinaa ko xool benn bët boo xam ne ci la ko tiitaange di jàppe mu yëngatu nee na yaram bi di pat-pati mu mel ni kuy crise nee na noonu laa koy xoole ndax lu tax muy def loolu nee na ni ma mel ak sama jëmm ji xool ba nga xool du ma sa gis lu mel noonu nee na mu daal di dal bokk ci ñi nga xam ne ñoom war naa leen a yóbbu nee na mu yónni ci moom nag ñeen fukki malaaka ñu traité ruu gi ni ma leen ko waxee woon loolu ni ma ko waxee foofu nag yàlla ngi wax ci alxuraan nan hatta ida jaa ahadukumul mawtu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarrituun loolu alxuraan la loolu la yàlla di wax naan bis boo xamante ni bii faatu egsi na jot na ci ki nga xamante ni bii moom moo war a faatu nee na sama malaaka yi duñ ci sàggan duñ ci yeex waxtu wi rek lañ koy def nee na mu laaj ko yaa Azraïl wan ma ni la yàlla bind dëgg-dëgg ma xool sa jëmm waaw ak naka ngay jëfe mbir mi léegi ginnaaw da ma koo nettali wan ma ko mu ni ko munoo xool dëgg ni ma koy defe ak fi may toll bu ma koy def mu ni ko giñ naa ci yàlla ni giñ naa ci yow ni astafurlah giñ naa ci yàlla ni di nga ma ko won waaw nee na fi mu koy waxee rek ba yonent bi giñ rek nee na yàlla moom moo daal di tontul boppam daal di woote daal di ne ko laatu xalif xabibi muhammadan fa inda dalika tajalla malakul mawt nee na ko bul wuute sama soppi bii li mu la wax def ko fi saase nee na mu daal di ubbi ko daal di firiku kenn na ko yàlla binde buy jël ruuyu doomu aadama yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi mu ko xoolee nee na dafa gis adduna li muy rëy mi ngi mel ni yow mu yoroon benn dërëm teg ko ci sa loxo bi lu dërëm bi rëy nga teg ko ci sa kanam loxo nee na noonu la adduna mel ci loxom bi nga xamante ni moom lay jëlee ruuy waaw nee na nag yonent bi daal di tiit ànd ak tiitaange lu rëy jibril daal di jël loxoom teg ko ci dënnam nee na ak room soog a dellu si yonent bi nee na fa rajaat ruuhi ilayya wa aqli nee na bi mu defee loolu ci la sama ruu ak sama xel soog a dellu si jibril daal di wax ni yonent bi jibril moo wax yonent bi daal di dugg foofu ci biir waxtaan wi daal di ko maa ba'da al qabri illa zulmatul qabr ginnaaw bàmmeel dara nekk fa lu lëndmaayu bàmmeel wa waxshatuhu wa su'aal munkir wa nakir ak laaju munkir ak nakir rek a fa nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ne daal di tàgg ko nga xam ne mooy Azraïl jibril jiital ko mu topp ci mu ànd ak moom nee na bi ñu doxee tuuti ñu gis genn góor goo xamante ne bii kanam gu weex tal la yor ba tey itam ku ubbikum xel la nee na bi mu ko gisee dafa daal di reetaan moom góor googu nee na bi mu reetaanee daal di muuñ mu laaj ko ni ko kii kan la mu ne ko kii mooy sa baay hada abuka ibrahimul xalil kii mooy sa baay ibrahim jege ko te nga nuyoog moom nee na bi mu ko jegee nuyoog moom mu ndokkel ko ci delloo ko nuyoo ci li ko yàlla defal daal di ne ko yow sama doom ju baax ji yiw yépp ngi ci sa loxo ak ci saw xeet ba yowmal xiyaam sa mbokk jibril mi nga àndal dafa lay yëkkati nga ànd ak moom ngir dem ci sa borom tey ji nga war a gis ak sa borom mu teral la mu ni ko waaw yow moom looy def fii yonent bi laaj ko Seydina Ibrahim mu ni ko man de fii nag li ma fi bàyyi leen rek la xool jëfi doomu aadama yi nekk ci suuf rek laay xool waaw maanaam dara bàyyi mu fi di leen xool bis bu nekk di leen seetaan nee na waaye li ñuy jëf lépp Seydina Ibrahim nee na gisuma ci lu gën a rafet lu gën a mat lu gën a leer lu gën a doon mbégte lu gën a neex lu gën a sell laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mboolem li ñuy def lépp gisuma ci lu gën a sell loolu na nga ma bàyyi fii nee na yonent bi de bi waxee loolu sama xel daal dal ma sant bu baax yàlla sunu borom waaw nee na mu daal di leen di jiite foofu ñaari rakk nag na mu ko daan defe ci yeneen asamaan yi ñu dem ci juróomeelu asamaan bi biñ demee ci juróomeelu asamaan bi ci lu gën a néew xefet xippi ak noonu mu sore ni lañ ko waxee woon ngir waxtu wi du ko maye nee na bi ñu eggee nee na ñu laaj ko kan nga àndal mun leen Sayyiduna Muhammad laaj ko Sayyiduna Jibril mun leen Sayyiduna Muhammad nee na ñu ubbil ko bunt bi ndax dañoo yónnee ci moom ñu ni waaw ñu ubbil ko bunt bi nee na asamaan soosu nag si la ñu weesu woon muy ñeenteel bi xaalis la juróomeelu asamaan bi nag nee na wurus wu xonq cor la nee na
mi ngi tudd maanaam juróomeelu asamaan boobu almunira wurus la lépp asamaan si nee na gis na fa ci mbinde fi yàlla sunu borom lu malaaka mu kiimaane moo xam ne bu ko yàlla noonu wan na léegi asamaan si ak suuf si wan na léegi juróom-ñaari asamaan yi ngeen jégal ma bu ko doon wan na juróom-ñaari asamaan si léegi benn yoon nee na bu ko defee daanaka day mel ni kuy geestu ci moom du doon dara ci moom nee na ma ngay wax naan sayyidi wa mawlaaya ma arafa qadraka man asaka subhanaka ma ahlamaka ala xalqika wa raaytu ngeen baal ba mu ni ko malaaka moom la mu fa nekkee len la ma nga naan yow sama sang bi yow sama buur bi ku la mooy daa xamul sa kartan ku la mooy da laa xamul daa xamul yaay kan maa ngi tudd sa sell amul ku la gën a bari yërmande ci sa mbindee fi loolu rek la fa nekk nee na mu gis foofu yi ci malaaka mu taxaw di wax loolu ñaari bunt yoo xam ne ñi ngi ci bind ñuy melax lan lañ ci bind laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu lañ bind ci ñaari bunt yooyu nekk ci juróomeelu asamaan bi nga xam ne wurus la nee na bi ko yonent bi xoolee jàng ko nee na bi ma xoolee loolu jàng ko xomb li ñu ko tëjee woon dafa daal di rot kànnaar bi dafa daal di rot daanu bunt bi ubbeeku nee na mu gis ci biir asamaan juróomeelu asamaan boobu gis na ci loo xamante ni bii lu ni lëndëme lu ni jaxasoo muse su ko gis nee na saxar si ciy génn itam lu kiimaane la nee na mu fekk fi mel na malaaka moo xamante ni ko ni ñu ko bindee it mënuñu leen koo melal waaye nag dafa raglu lool boo koy xool it xam ni ku gaaw a mer la ku bari mer la mbiram daal mbir mu du ko mbiram yomb moom malaaka moom mu fekk nee na bi mu gisee bët yi dafa mel ni ay ferñeent ñoo ci génn waaw nee na itam bët yooyu su fekkonte ni bi xooloon na ci li nekk ci kaw suuf su leen ci xoolee rek kenn du des ñëppay faatandoo ba tey itam mën naa ñiisal géej gi su ko ci dëppoon xool ko ci mën naa ñiisal ci bëtam yooyu waaw nee na mën naa écraser maanaam montagne yëpp mën na leen toj ndax bët yi ni mel nee na ki nga xam moo taalif téere bi nag mi ngi ñaan foofu nee na allahumma inna nasaluka bi xaqika al azimi wa bi xaqi ismika al karim an la turina wajhahu bi qudratika wa xawlika ya dal jalali wal ikram nee na mi ngi ñaan ci kàttanu yàlla sunu borom ak ci màggaayam ak ci màggu turam wi mu bañ noo won malaaka moom mu nga xam ni noonu la mel ci kanam amin yàlla bu ko yàlla woon benn jullit nee na ko ya dal jalali wal ikram yàlla na nga nu ci musal kon yàlla na ci musal bépp jullit nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yow sama mbokk jibril kii kan la kii nga xam ne tax na man sama yaram wi di fet-feti sama xol bi di yëngatu kii mooy kan mu ne ko kii nag mooy malik kii mooy malik xaasinu naar malik mii moom lañ dénk sawara yàlla nii la ko binde ci mer la ko bind nii lay mel ci meram ak ci jëppam ci la ko bind ba ko yàlla bindee ba léegi dénk ko sawara bis bu nekk day gën di dolli ko mbañal ci ay noonam mu ni ko malik mii ak malikul mawti maanaam malik mi ñu dénk sawara ak malaaka mi nga xamante ni bi mooy malaaka mi faat bakkan yi Azraïl du ñu ree jege leen te nga nuyoog ñoom jege ko te nga nuyoog moom nee na bi mu ko jegee nuyoog moom delloowu ko nuyu nee na itam jibril wax ko ni ko laa taruddu ala habibillahi wa sayidil alamin wa huwa aazul xalqi ala llahi wa nabiyu rahma mu ni ko doo tontu ki nga xam ne mooy sangu mboolem ku ñu bind mu gën a màgg fa yàlla kenn ku nekk mooy yonent bi nga xam moo indaale yërmande nee na bi mu déggee loolu mu daal di jóg daal di taxaw daal di wax ni kële sax kañu weesu woon te daawul ree dafa jóg rek nuyoo waaye kii moom bi mu daataan nuyu yonent bi mu déggee loolu jibril daf ko wax ni ko maa ngi jéggalu yow soppe bi yàlla bi waaw mu ni ko dama bëgg rek nga won ma jahannama yonent bi ni ko dama bëgg nga won ma jahannama mu nu mel Malik ni ko aka neexoon waaye nag mbir mi nekkul ci sama loxo sañuma ko la ko won nekkul ci sama loxo maanaam ordre bi nee na fi mu koy waxee rek yàlla daal di tontu ne ko bul laatu xaalif habibi muhammadan bul wuute ak li nga xam ne moom la bëgg defal li mu bëgg nee na mu daal ni firéet muuraaj nee na mu gis ñuulaay boo xam ni lëndamaay boo xam ni merum yàlla ñu jaxase ko nee na sawaraw àdduna dafa leer tàng na waaye dafa leer ni ko nit ñi jàppe sax eggu fa ndax dañoo jël sawaraw àdduna jamb ko ci baxarul qudra mooy géeju kartanug yàlla gi jamb ko ci juróom-ñaar fukki yoon ba mel ni ferñeent akuk leer nit ñi di ci mën di jëfandiku te du leen gaañ bu fekkente ni bi mën nañ koo jëfandikoo nañ leen ko waxee nee na noonu moo tax maanaam degré bi ne sawara àdduna amoon mu wàññi dañ koo jamb ci baxarul qudra juróom-ñaar fukki yoon nee na ñu di ci jariñu nee na mu gis fa
juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne ay juróom-ñaar fukki junni ci xeeti ay weñ yu ñu togg ak juróom-ñaar fukki junni ci xeeti géej juróom-ñaar fukki junni géej ngeen baal ma ci ay beteex nee na ak juróom-ñaar fukki junni géej ci nicotine nee na gis fa juróom-ñaar fukki junni géej ci ay përëm yoo xam ne dañ koo togg ba mu ñor xëy na loolu ñiy yëngu ci wàllu përëm wala yooyu dañ ko xam nee na mu gis fa junniy dëkk yoo xam ni dëkki sawar lañ benn dëkk bu ci nekk am na 1000 palais junniy palais yoo xam ne palais sawar lañ nee na palais bu ci nekk am na juróom-ñaar fukki junni yoo xamante ni bi nu ñuy mbugalee fa nekk ci biir sawara nee na barab bi mbugalukaay yooyu am na juróom-ñaar fukki junniy kees yoo xam ni sawara moo ci nekk nee na kees gu ci nekk am na juróom-ñaar fukki junniy xeeti mbugal juróom-ñaar fukki junniy xeeti mbugal kees gu ci nekk am na ko nee na mu gis ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax de nee na mu gis fa ay jaan yoo xam ni dañoo mel ni ay tàndarma ni tàndarma yu guddi noonu lañ guddi nee na ak ay jiit yoo xam ni dañoo mel ni ay bax la maanaam mbaam jiit yu toll ni ay mbaam nee na mu gis fa juróom-ñaar fukki junni teen yoo xamante ni bii teen yi xeeti betteex lay doon ay weñ yu ñu togg nee na mu gis fa muy weñ yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo weñ yu dëgër yi juróom-ñaar fukki junni ci yu mel noonu ñu togg ko muy bax nee na mu gis fa jigéen ñoo xam ni ñu ngay jooy rek yenu seen loxo jàq lool di woote rek te li ñuy woote kenn wuyuwu leen nee na ña ngay toroxlu di sàkku ndimbal doo gis ku leen romb ba yërëm leen nee na mu ni ko Jibril waa ñii ñan la mu ni ko ñii mooy ñi daan defaru ba jekk di toilettu te toilette boobu ñu daan toilettu seen jëkkër taxul woon mu ni ko mu gisaat fa ay jigéen ñoo xam ni tuba yi nicotine lañ sol nee na war a aytu nisaan alayhinna sarawila min qatraan nee na tuba yi nicotine la jigéen ñooñ sol seen loos yi ay càllala lañ ci def mu laaj ko ñi ñan la mu ni ko ñii almustaxifaatu bi azwaajihinna allaati taqulu ihdaahunna li zawjiha ma ashnaa wajhak wa ma aqbaxa shaklak mooy jigéen ñi nga xamante ni bi dañ daan sabeltal seen jëkkër di leen fontoo di leen maanaam mbëllee di leen wax ni leen kenn ci ñii di wax jëkkëram naan ko sa kanam gu bon gi ni nga mel sa bind bu bon bi billaay yaa bonne forme nee na mu ni ko ñii mooy ñooñu daan ko ñi daan wax seen jëkkër naan ko sa xet gi mu ngi may bëgg a rey yaa xasaw nee na yonent bi nee na alam taalam bi anna alladi xalaqahu nee na mu wax ni xanaa xamul ni ki ko bind ba mel noonu moom moo la bind wa huwa ilahun waahid benn yàlla la yonent bi nee na wa raaytu nisaan qad ixtaraqat wujuhahunna wa alsinatuhunna nee na ma gis ay jigéen ñoo xam ni seeni làmmiñ dafa lakk ak seeni kanam waaw bay sandamtalu ci seeni dënn nee na ma ne ko ñii ñan la mu ne ma ñii mooy ñi daan wax seeni jëkkër naa leen fase ma ci lu amul benn sabab simila ak saala rek ñu ne leen fase ma nee na mooy jigéen ñooñu ci biir nag barab yi géej yooyu ñu leen waxoon wa raaytu nisaan muallaqatin min shu'urihinna nee na mu gis jigéen ñoo xam ne seeni karaw wékkewuñu leen ay buum waaye seeni karaw lañu leen wékkee ñuy sandamtalu nee na mi ngi gis jàkkaarloog yuur yi muy bax ni nga xamante ne bi ni la kaw dër yi baxee mu ni ko ñii ñan la mu ni ko jigéen ñii mooy ñi nga xamante ni kenn duñ ko dégg du doon ndigal li du doon lu leen neex musuñoo nangoo muur seen bopp mooy ñii ci kanam musuñoo nangu muur seen bopp amaamal ajanib ci kanam koo xam ne étranger la ci ñoom c'est-à-dire am na ñoo xam ne xëy na sa sëriñ wala sa ñoo xamante ni ci biir kër gi la mën ngaa bañ a muur sa bopp ci ñoom waaye mu ni ko ñii mooy jigéen ñi reewul nangoo muur seen bopp ci kanam ñi nga xam ne étranger lañ ci ñoom maanaam du ñu sës ci ñoom rek ndax lislaam am na ñu may sañ-sañu xëy na nga toog ak ñoom ci anam googu ci biir kër waaye li nga xam ne mooy mbedd ma ak la ci des loolu lay bañ mu ni wa raaytu nisaan muallaqat bi shu'urihinna wa mukabbalat bi thadyihinna bi kalaliba min naar fa qultu man haulaai ya axi ya jibril fa qaala haulaai allati kunna yurdi'na awlaad annaas bi ghayri idn nee na mu gis fa ay jigéen ñoo xam ne ba tey ñi ngi wékk seen karaw yi dafa gudd ñu xëcc ko wékk ko ba noppi seeni ween mi ngi sandamtalu dañ ko jéng seen weñ li ñu ko jénge mooy ay weñ yoo xam ne weñi sawara la yu tàkk mu laaj ko ñi ñan la
mu ni ko ñii ñooy ñi daan jël doomi jàmbur yi di leen nàmpal te jëluñu ci ndigalul seeni jëkkër xam nga loolu lislaam itam daf koy tere. nee na mu gis fa ay jigéen yoo xam ni alsinatuhunna wa aydihinna ila nawasihinna nee na mu gis seeni làmmiñ ak seeni loxo wàcc na ba ni la seet fi suuf mu ni ko ñii ñan la mu ni ko jibril yaa jibril ñii ñan la mu ni ko ñii mooy ñi nga xam ni daawu ñu rafetal seen jëkkër ni ñuy nekkee ak moom ci biir kër gi maanaam ma egg ci rek ndax laa xaya fi diin bu ñu waree egg ak tëdd ak ñoom ci lal bala ci seen jëkkër am bànneex ak lañ cee jële ak yu baree bari naqar wam ciy jële sax daanaka dootu am bànneexub def loola nee na ko mooy ñii te mooy ñi nga xam ne itam seen njàpp daawu ñu ko rafetal patam patam rek lañ daan jàppe te itam ay tilim dañ daan yéere xadiratu siyab dañ daan tilimi yéere seen yaram it day tilim mooy jigéen ñooña nee na ko daawuñu laa yaxtasilna min al xayda mooy jigéen ñi daawul dem bu ñu gisee baax duñ ko faale sax daanaka duñu raxasu duñ toppatoo seen bopp bu ñu amee tëddee bu fekkee ni am nañ janaaba muy taq sobe tëdd ak seen sëriñ buñ ci jógee sangu ma duñ ko faale mën nañoo xëy dem seenu julli itam dañ ko daawuñu ko faale ba waxtu wi weesu nee na ko mu gis fa ay jigéen ñoo xam ne dañoo tëx lu gumba ñu nekk ci biir kees yi mbugal yi sawara woowu nga xam ne waxoon nañ leen ko sànq nee na ci seen biir yuur gi li ciy génn dafa mel ni karité waaye bu mi ngi jaar ci seen i bakkan di génn nee na seen yaram wi ci seen bopp yaram yi dafa mel ni lu nëb di dagg di rot nee na mu ni ko ñii ñan la mu ni ko ñii mooy ñi nga xamante ni bii doom yi ñu jur seen jëkkër juru ko seen doom yi juruñu ko seen jëkkër mu laaj ko ni ko nee na mu gis jigéen ñoo xamante ni bii gis na ni ñi ngi ci biir sawara ñoom itam ñu di leen ci jàmb nee na mu ni ko ñii ñan la mu ni ko ñii mooy ñi daan saaga seeni jëkkër nee na mu ni ko mu gis ñeneen jigéen war a aytu nisaan suudul wujuhi yakulna amaahunna nee na ma gis jigéen ñoo xam ne seeni kanam dafa lëndëm ñu ngi lekk seeni butit la ñuy lekk seen butiti bopp ma ni ko waa ñii ñan la mu ni ma ñii mooy ñi nga xamante ni bii day doon benn jigéen bu boole ñaari góor wala ñett bu boole ñaari góor ci lu aram nee na war a aytu imraatan ra'saha ka ra'sil xinziir nee na mu gis jigéen joo xam ne bopp baa ngi mel ni bopp mbaam xuux nee na yaram bi nag yaramu mbaam lay doon bopp bi bopp mbaam xuux nee na junni façon yu mbugal ñi ngi ko koy dóor ñi ngi ko koy teg ma ne ko waaw jigéen ji moom mooy jan mu ni ma kii nag ñu ber ko fii mooy ki nga xamante ni bi rambaaj rek moo daan liggéeyam moo daan yàq diggante jëkkër ak jabar moo daan yàq ci koñ bi diggante ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci koñ bi di féewale dem ci kee wax ko lii dem ci kii wax ko lii moo daan dox ci diggante nit ñi daal di rambaaj ak di fen wa raaytu imraatan ala suratil kalb nee na mu gis jigéen joo xam ni melaw xaj la yor melaw kalbu xaj nee na gis na sawara si bu duggee ci kawam maanaam ci gémmiñam mi ngi génn ci suufam ngir ñu sutural ko rek nee na nag kooku moom ñi ngi dóor ci bopp bi ay bol day weñ lañ ko doon dóor mu ne ko waa kii itam kan la yonent bi nee na ma ne Jibril waa kii kan la mu ni ma kii mooy ki nga xamante ni bi mooy fexe ba mbañeel dugg ci diggante nit ñi def seen diggante ak mbañeel yonent bi Jibril wax ko loolu kon loolu mooy li nga xam ni moom la Jibril wax yonent bi ci jigéen ñooñu mu gisoon ñu nekk ci melo woowu mu dikk nag ci wàllu góor ñi nee na yonent bi nee na wa raaytu rijalan munqalibiina ala wujuhihim wa ala duhurihim soxratum min naarin walmalaikatu yadribunahum bi maqaamica min xadiidin fa qultu man haulaai ya axi ya jibrilu qaala haulaai alluutiya alladina yaatuuna aldukraana min alaalamin yonent bi nee na ma gis fa ay góor ñoo xam ni seen ginnaaw biñ leen tëralee dañ cee teg ay xeer yoo xam ni lépp sawara la maanaam waxuma ni ay doj nii waaye doji sawara la wax ni moom lañ teg ci seen ginnaaw malaaka yaa ngi yore bol day weñ di dóor ci kaw góor ñooñu nee na ma ne ko waaw ñii nag ñan la góor ñi ñan la mu ni ma ñii mooy góor jigéen ñi nga xam ni dañ daan wëlbatiku góor ak góor di jëflante muy góor jigéen ja
ak ñi nga xam dañ koy jëflanteeg ñoom mooy ñii tëdd tey wa raaytu rijaalan wa nisaan musdafaat bi asfaalin min naarin wa jibahunna qad suwaddat wal xayaatu mutawaqatun bi anaqihinna nee na ma gis fa ay jigéen nag ak mbooloom góor bu jëkk ba jigéen la waxoon rek bii yoon it tàmbali na ci ñooñu mu ni góor jigéen lañ waaye bii yonent bi nee na damaa gis góor ak jigéen ñoom ñëpp ñu bokkandoo nekk ci sawara seen jëyi nag mi ngi ñuul kukk nee na ay jaan lañu laxas ci seen loos yi nee na jaan yaa ngi leen di matt seen yaram wi di dagg di rot di dagg ba jeex su ko defee ñu bindaat leen ñu nekkaat ñeneen ñu beesaat taq mu ni ko ñii ñan la mu ni ko ñii mooy ñi nga xam ni ñoo daan jël xaalis ay milliards yi milliards jënd ko or bu dul jeex ak xaalis yóbbu ko ca banque ya denc ko fa te nit ñi ci seen bopp nekk fi war koo yittewoo loolu mooy li nga xam moom moo leen bàyyi fii maanaam ñi nga xam ni dañ daan jël xaalis bu bari yóbbu ko ci banque jënd ko or bàyyi ko fa ak li nga xam mooy xaalis ba ñoom ñoo nekk nii tey ñoom la jaan yi laxasu ci seen loos yi di matt ñuy dagg te du fi yem bu jeexee dañ leen di bindaat te du jeex amul yemukaay nee na itam wala yunfiqunaha fi sabilillahi loolee nga xam ne moom lañ def muy xaalis boobee ñu denc ca banque ya te mënoon koo dépenser ci yoonu yàlla te defuñu ko loolu moo tax lii dal leen tey nee na wa raaytu aqwaman bayna aydihim laxmun tayibun wa laxmun xabiithun wa hum yakuluuna alxabiitha wa yatrukuuna altayiba fa qultu man haulaai ya axi ya jibril yonent bi nee na ma gis ay nit yoo xam ni maanaam ñoom ci seen bopp seeni loxo li ci nekk maanaam li nekk ci seen kanam mooy yàpp wu baax ak yàpp wu nëb yàpp wu baax ak yàpp wu nëb nee na ñu bàyyi fa yàpp wu baax wa di lekk wu nëb wa nee na ma ne ko ñii ñan la mu ni ma ñii mooy ñi nga xamante ni bii mooy góor ñi nga xam ni kenn da ci daan am soxna ba noppi bàyyi ko fa daal di fas yéene dëkkeelu araam ba faaw dëkkeelu araam kenn da ci am soxna bàyyi ko fa jëm ci lu araam jàng jëm ci lu araam mooy ñooñu mooy ñii di lekk yàpp wu nëb bi bàyyi fa bu baax wi wallati takunu maa zawjiha bil xalaal wa tamilu ila al xaram ak jigéen ñi nga xam ni dañoo nekkoon ak seenub sëriñ ba noppi muy lu dagan ñu bàyyi ko fa dem ci lu araam nee na wa raaytu rijaalan wa nisaan ruddat aqbaalihim ila adbaarihim wa adbaarihim ila aqbaalihim walmaqaamicu tarshiquhum walmalaaikatu tasxabuhum ala wujuhihim kama kullama duribu talhabu fi ajsaadihim annaar yonent bi moo koy nettali muy juróom-benneelu asamaan bi ak juróom-ñaareel bi juróom-ñaareel bi nag xam ngeen ne bu ci eggee day jàkkaarloog yàlla kon nag bee ni mu méttee woon bu juróomeel bee nga xam ne gis nañ ca lu ne sawara la yonent bi doon nettali ni mu fa defek jafa nekk ak nam métteeg nam tareeg lépp tey jii nag bu juróom-benneel bi lay tàmbalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu egsee ci juróom-benneelu asamaan si muy 6e ciel bi nee na dafa fekk benn malaaka mu toog ci benn séjour leer wax naa leen ba tàyyi leen siège yooyu fauteuil yu leer la du fauteuil yii ñu xam ak lu fauteuil rafet fauteuil yu leer la malaaka bi toog yonent bee ko wax nee na malaaka moomu am na mun leen waxoon ca ginnaaw am na ñiitim noonu la mel nee na genn wàllam gi glace la genn wàllu malaaka gi glace la genn gi ci des sawara la sawara si ñiisalul glace gi te glace gi itam fayul sawara si yonent bi nee na ma fekk ko mu toog ci juróom-benn asamaan nee na malaaka moom mi ngi naan subhaana alladi allafa bayna thalji wa naar allif bayna qulubi ibadika almuminina ala taatik nee na malaaka mi ngi naan tudd yàlla di sàbbal yàlla naan yow yàlla yow mi boole glace ak sawara te benn yàqu ci morom ji noo ngi lay ñaan nga boole xoli di jullit ñépp ci topp gi ñu lay topp ñu nekk benn yonte bi neen loolu malaaka bi doon wax nee na yeneen malaaka yi nekk ci moom nag ñi ngi naan amin fu mu ñaanee rek ñu ne amin nee na malaaka yi yooyu nga xam ne ñoo nekk ci juróom-benn asamaan bi itam bokkul ak ki nga xam mooy seen njiit moom lañ leen wax léegi waaye yi ci des yépp nag nee na liñ fa nekkee mooy ñaanal xeetu Seydina Muhammad sallallahu ba yowmal xiyaam ñaanal leen rek ngir ñu mucc yonte bi nee na loolu lañ fa nekkee nee na ba mu fa demee gis na fa góor gu màggat gu bari karaw lool karaw gi foo ko teg ko weesu na ko nee na sikkim bi nag egsi na ci dënn bi góor gi ñu fa gis
nee na ku taaru nee na sikkim bi egsi ni ci dënn bi ndax gudd mu wax Seydina Jibril ni ko waa Seydina Jibril kii kan la mu ni ko axuka nabiyullahi sayyidina Musa alayhi salaam mu ni ko kii nekk ci juróom-benneelu asamaan bi mooy sa mbokk Seydina Musa moo toog fii mu ni ko nuyu ko mu nuyu ko mu delloo ko nuyoo ñaanal ko ak xeetam bi moom Seydina Musa nag yonent bi nee na lam ca teg ba mu ñaanee ba noppi dani yazumu bani israila anni akramu alxalqi ala allah wa hada akramu minni ala allah hada annabiyu alqurashiyu alhashimiyu almakiyu alattahi hada huwa muhammad ibni abdullah ibni abdulmutalib huwa afdalu minni Seydina Musa xool ko ci ñàkk ki ñaan gi moo tax nit ku baax du iñaan mukk lu la gën rek da nga koy nangu Seydina Musa ak juróom-bennul asamaan bi ko yonent bi fekk lii mu wax ci arab yonent bi nee na dani kii de bani Israël muy juif yi Israël ñi ngi wax ni man Musa maa gën ca yàlla ku dul man rek maa la gën fa yàlla ñoom ñi ngi koy wax waaye déedéet demeewul noonu nee na jëmm ji nga xamante ni bi mooy nabilu Quraysh yi jóge ci Quraysh bokk ci Hashim jóge Makka jëmm ji di Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Abdul Mutalib man Musa moo ma gën fopp du sama morom xoolal googu ñàkk ki ñaan daal di koy ñaanal ni ko yiw wépp ngi ci sa xeet wi ba yowmal qiyaama moom Seydina Musa lii la wax Seydina Musa daal di ni marhaban bil axi salih wa nabiyi nasih bienvenue marhaban mooy bismillah ci yonent bi nga xam ni day mooy yonent bu baax ba noppi yonent bi nga xam ni mooy diglaate lu baax daal di ne kii moom a gën kon juróom-bennul asamaan bi moom gàttul dara yaatuwul li ci des lépp nag xam ngeen ku jëm ci yàlla ak na mu toll nag kenn mënu ko xam waaye juróom-bennul asamaan bi moom lii rek a fa xew moom Moussa la fa fekk Seydina Moussa mu wax ko loolu wax ni yonent bee ma gën Israël dañuy wax ni maa fi gën waaye gënuma fi kii moom a gën kon nag léegi dugg nañ nag ci asamaan sii nga xam ni moom mooy juróom-ñaareelu asamaan bi mi ngi tudd al ajiba noonu sax la xam naa ne xel dina war a nangu ni loolu la war a tudd mooy lu yéeme li al ajibatu mooy lu yéeme asamaan boobu noonu la tudd muy 7e ciel bi nag nee na yonent bi nee na bi ma fi egsee dani selaw maanaam dara yënguwul bi ma egsee ci juróom-ñaareelu asamaan nee na ay malaakaa ngi fi yoo xam ne ni ñu leen yàlla bindee dafa yéeme mënu ma koo leeral ku ko gisul rek mënuñu la ko wax nee na ñoom ñooy ar roxaani yoon malaaka yooyu nee na fekk naa fa nag góor gu rafet gu taaru kanam gi rafet lool mi ngi wéeru ci albaytul maamuur maanaam néegub yàlla bi la wéeru moom góor googu nee na ku taaru la nag waaye moom mi ngi wéeru moom ci néegub yàlla bi déedéet Seydina Muhammad daal di wax Seydina Jibril ni ko Jibril man huwa hada jëmm ji kan la mu ni ko hada Adamu alayhi salaam kii mooy sa wayjur Seydina Adam alayhi salaam mi nga xam ne ñépp ci moom lañ jóge demal ci moom nga nuyu ko eggal ci moom nga nuyu ko mu egg ci moom nuyu ko saafonteeg moom Seydina Adama nuyu ko daal ni ko ibnun salih waaw nee na ko yow doom ju baax yiw wépp a ngi ci yow ak sa xeet bi ba yowmal xiyaam Seydina Adama wax loolu Seydina Muhammad nee na nag albaytul maamuur mooy néegub yàlla bi yonent bi nee na malaaka yaa ngi koy wër juróom-ñaari yoon ñu jox ma ndigal ni ma àndal ak ñoom wër néeg bi juróom-ñaari yoon man yonent bi ma ànd ak ñoom wër ko juróom-ñaari yoon nee na bi ñu ko wëree ba noppi ma laaj malaaka yi ni leen kañ ngeen tàmbalee wër ba néegub yàlla bi ci kaw nii malaaka yi ni ko 2000 at 2000 ans 2000 at biñ daataan bind aadama lañ ko tàmbalee wër ba léegi 200 malaaka ak juróom-ñaar fukki junniy malaaka 270 000 malaaka dañ koy wër bis bu nekk juróom-ñaari yoon te duñ bàyyi nee na nag bi ma gisee loolu nag ak ni mu ma yéeme ma geestu bëgg a wax ak Jibril man yonent bi geestu rek gisatuma Jibril ma ne mbaadu ab xarit bu àndee xaritam mbaadu soppe bu àndee soppeem àndandoo ba toll fii ci tartar bii ak nii mu mel la ko xaritam di bàyyi Seydina Jibril ne ko maa ngi waat di giñ ci ki la bind ma ni kenn ku nekk ci ñun dafa am fu ko yàlla yemloo kenn ku ci nekk fa mu la yemloo boo ko dépassé rek da ngay lakk ci leer léegi sañu maa dépassé fi man Jibril wa ida billahi yaqulu zujju habibi muhammadan fi nuur nee na jamono jooju rek mu dégg yàlla naan zujju jàmb leen sama soppe bi Seydina sallam ci leer gi jàmb leen ko ci leer gi nee na Seydina Jibril daal di ñëw muur ko raay ko taf ko ci dënnam bàyyi ko nag yàlla nag daal ni irfaul xujba bayni wa baynahu maanaam yëkkati leen
kiiraay li nee na Seydina Muhammad sallallahu nee na ma gis ñeenti malaaka ñu indi lu mel ni ab chaise wala table daal lu verte nee na ñeenti malaaka yi ñoo ko yenu daal di ne ma yéegal ci kaw nee na man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma daal di yéeg ci kaw nee na bi ma yéegee léegi fi nu départ ak fi nu arrivé fi nu egg noo ngi egg ci géej goo xam ne lépp leer la fi ñu ma jëlee man fi ñu ma daanee la ci géej la ñu ngi juróom-ñaareelu asamaan bi léegi nee na géej googu lépp leer la nee na waaye diggante bi boo ko doon dox juróomi téeméeri at nga koy dox soog a egg nee na bi ñu départ dafa mel ni fett xefek xippi rek fi ñu ma tegee ci kaw rek laa egsi ci géej googu nee na ma daal di egsi ci géej gi fekk fa nag mel na malaaka moo xam ne ni ko yàlla bindee màgg na màgg goo xam ni mu ne su ko wax kenn nee na diggante ñaari mbaggi malaaka moomu nee na distance bi diggante ñaari mbagg yi ni mu yaatoo ni mu soree nee na boo ko doon daw bu ko picc mu gaaw doon daw di ko naaw dina ko naaw juróomi téeméeri at diggante mbaggum ñaari malaaka yi mbaggum ñaari mbagg yi malaaka moom mi mu jàkkaar loolu ndax màgg gi nga xam ne noonu la ko yàlla binde nee na bu ko yàlla noonu wannal suuf seeg asamaan si léegi bu koy wann sax du mat minute nee na bu yàlla jëloon suuf seeg asamaan si teg ko ci loxoom moom malaaka boobu day mel ni yow mu jël dërëm teg ko solo ko loxo di ko xool nii nee na ma gis foofu nag géej gu ñuul kukk géej baxarul aswad nee na ma gis géej gu ñuul kukk malaaka yi nekk ci biir géej gi sujjóot ñoom ñëpp nee na bi ñu sujjóotee nag ak géej ni mu mel daal mu ne su ko leeral daal man jaaxle naa xaw na maa tiit naa man yonent bi nee na ma daat ni yaa giyaas al mustaghithina wa yaa ilaha al alamina yaa ilaha al arshi mawlaaya sayidi ma ngay wooteeg wallu nag ndax fi ñu toll jaaxle na la lool malaaka yi ni ñu toll ba noppi sujjóot ci géej gi mu lëndëm géej gi ñuy kukk nee na ma jaaxle tiit nag di ñaan ko ma wallu nag di woo yàlla ni ko yow mi nga xam ne yaa xettali ñiy sàkku ku leen xettali ma yow yàlla yow sama borom bi yaa mawlaaya nee na fi mu waxaloo rek dégg am mu dégg benn baat bu naan aqbil ilayya yaa muhammad aqbil ilayya aqbil jege ma jegesil exil nee na bi ma egsee ci moom ba jege ko ki doon wax ak man noonu ma ne ko yow la kan mu ni ma man la Mikaayil malaaka mu ñuy wax Mikaayil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Mikaayil looy def fii mu ni ko man de ba ma yàlla bindee ba léegi daf maa jox ndigal man peese laay liggéeyee peser maanaam peese laay liggéeyee looy peese mu ni ko ndox mi rek toqi ndox yi ngeen di gis muy wàcc ci suuf man ñii maa koy peese ba xam maay peese ba xool li ci war a wàcc lépp ma bàyyi ko mu wàcc man peese ndox ma fi ndox mi ngeen di yéen muy wàcc maa koy peese mu ni ko damaa bëgg nga wax ma bala noo sori lu tax yàlla lu tudde Mikaayil tudde Jibril tudde Israfil tudde Azraïl lu tax yàlla tuddi leen noonu kenn ku nekk Mikaayil ni ko yonent bi ana Seydina Mursal loo gis lu la yéem ba tax ngay laaj suñ tur yi yàlla tuddi na noonu mu ni ko damay bañ a dellu ci suuf jóge asamaan dellu ci suuf fekk fa nit ñi ñu di ma laaj lenn lu nekk ci asamaan te du ma xam lu may tontu loolu moo tax ma bëgg laa laaj lii ak yeneen yu ma war a laaj mu ni ko li tax yàlla tuddee ma Jibril li tax yàlla tuddee ko Jibril nee na da koo daggal ci jabarut ci kàttanu yàlla gi force bi yàlla yor nee na Jibril force bi moo baree ba nga xam ne doole ji ko yàlla al dafa bari doole nee na doole jooju sax bokk na ci tremblement de terre yi Jibril yu mel noonu yëpp moom lañ ci yónni moom lañ ciy délégué tremblement de terre yeeg nee na xeet yi ñu doon alak bu njëkk Seydina Nuux gaalam gaag Lóot góor jigéen ñi nga xam ne doon nañ def ay góor jigéen ba yàlla wëlbati suuf seen kaw ak nee na Jibril moo yor force boo xamante ni bii saa yu ñëw rek moom loolu moo tax ñu tuddi ko Jibril ndax doole ji mu yor moo bari loolu mu ni ko man nag li tax ñu tuddee ma Mikaayil man dañ may peesaloo yàlla dañ may peesaloo ndox moo tax ñu tuddee ma noonu Israfil nag mu ni ko li tax ñu tuddee ko noonu moom dafa tàng lool ba noppi dafa bari ay laaf yàlla tuddi ko Israfil nee na Azraïl nag moom nee na li tax yàlla tuddi ko Azraïl nee na moom la yàlla dénk roo yi mboolem kuy faatu noonu malaaka yi yéen mbindeef yi nit ñëpp kuy faatu ku ne Azraïl muy yóbbu sa roo loolu moo tax ñu tuddi ko noonu mu ne ko nun ñëpp dañ ko ragal bu leen defee yéen nit ñi rek nun ñëpp dañ ko ragal ndax roo yi moo koy jël moom Azraïl mu ni ko baax na nee na ginnaaw loolu itam mu ni ko damaa bëggoon nga wax ma maanaam dënnu gi ngeen dégg buy bëgg a taw noonu muy dënnoo ak melax yi ana loolu lu ko waral ak nu muy demee mu ni ko gis nga bu ma peesee ndox mi ba noppi ba war koo dem ba noppi ci dama koy jox ay malaaka yoo xam ne yàlla du leen di booleeg ndox moomu ngeen di wàcc ci yéen malaaka yi dañuy yor ku yor ak jur ay fas ak i baam di yor ay yar di dóor ci ndox mi nee na buñ dóoree ci kaw buñ duggee ci niir yi buñ leen dóoree ay yar noonu yetu leer nee na dal gi ñu dalante ñoom ndox mi toqi ndox yi
loolu mooy waral dënnu gi ngeen di ko dégg suñ dalante itam loolu mooy leer gi naan tey ngeen di ko gis ak malax mun ko loolu moo waral nga gis loolu la ko Mikaayil wax ci wàllu googu. ginnaaw loolu itam bañ fa noppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ci jeexitalu juróom-ñaari asamaan si nee na mu gis ay ginaar ay cuuji ginaar yonent bee wax de nee na ginaar yépp nag nee na ñi ngi sàbbal yàlla naan subhaanallahi alazim ay ginaar nee na ginaar yi dañoo verte yenn yi jaune yenn yi dañoo verte yenn yi mboq ginaar yi mu gis moom yonent bi nee na ñi ngi sàbbal yàlla nee na ginaar yooyu di sàbbal yàlla ndekete ñoom ñi ngi ci kaw ci juróom-ñaareelu asamaan bi nee na bu ñu nee subhaanallahi suñ sàbbalee yàlla ginaar yi ci suuf ndekete léeg-léeg nga gis ginaar mu ne tekk nee na day déglu ba xam ne li mu dégg sàbbal la wala déet nee na bu déggee sàbbal yi ci kaw loolu moo tax muy tontu moom ginaar gi ci kaw kooku rek kooku jooju ngay dégg mu taxaw def ko ba noppi daal di yëf laaf yi nee na bu sàbbalee ba noppi nag ci lay yëngale laaf yi naan nii di màggal yàlla nee na ginaar yi ci suuf li ñuy def seen sab googu dañuy tontu ginaar yi sàbbal yàlla ci kaw yonent bi loolu la wax. loolu nee na itam ginnaaw loolu nag ma gis fa ay malaaka yu gudd xam nga maa ngi leen di soog a wax guléet ci rañan gi ba léegi ay malaaka yoo xam ne ñoo gudd waxuma leen woon gàtt waaye nee na gis na fa ay malaaka yu gudd njoolee ba mu ni ñii ñan la Israfil ni ko ñii ñooy ar ruuxaaniyuun wal kurabiyuun ñoom bi mu leen déggee rek ñoom it wax ni yaa Muhammad assalaatu wassalaamu alayka yaa Ahmad ñoom malaaka yooyu di ko nuyu di julli ci moom nee na mu gis malaaka moo xam ne moo gën a weex glace ni glace weexe malaaka moom moo gën a weex nee na mu gis 70 malaaka juróom-ñaar fukki malaaka juróom-ñaar fukki malaaka yoo xam ni juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xam ni ñi ngi naan ko ñi ngi nekk ci kanam malaaka mu weex moom nga xam moo gën a weex glace nee na malaaka yi nag bi ñu taxawee nee na malaaka mi leen jiite woo leen ni leen na am ñu taxaw ci wetu Muhammad ndeyjooram ñenn ci càmmoñam ñenn ci ginnaawam nee na ñoom ñëpp ñi ngi ma jiital di ma tagg di ma kañ di ma màggal malaaka yépp ñii ngi ndeyjoor ñii ngi càmmoñ ñii ngi ci ginnaaw di ma tagg di ma kañ menn malaaka maa ngi jiitu nee na ñoom ñëpp ñu ànd ak man nee na bi ñu ñëwee nag bi ñu dox ba ci yàgg ñu egsi nee na ci benn barrage maanaam ab ñag ñi xamul barrage ñu wax leen ab ñag barrage boo xamante ni bii nee na ni mu dëgëree daanaka dëgëraay bi mu ne su ko misaal nee na bëtt nañ benn barrage bi ñu bëttaat nag 70 000 barrage juróom-ñaar fukki junniy ñag barrage nee na ñu bëtt ko ñu jéggi ko juróom-ñaar fukki junni ñag nee na barrage yooyu yëpp itam barrage yi leer la ay ñagi leer juróom-ñaar fukki junni nee na benn bu ci nekk boo ciy jógee di dem bi ci des mat na juróomi téeméeri at soo ko doon dox diggante barrage bi benn bi juróomi téeméeri at soo ko doon dox nee na ñu bëtt ko ci xefa xippi nee na ginnaaw loolu itam nee na fi leen egsee nag ci lu ñuy wax xijaabul jabarut jóge ci ñëw ci xijaabu doxaan jóge ci ñëw ci xijaabu zolma ñëw ci xijaabu nuur ñëw ci xijaabul mulk ñëw ci xijaabul izz ñëw ci xijaabul kamal ñëw ci xijaabul qahr ñëw ci xijaabul azama ñëw ci al wahdaniya al samadaniya ñëw ci al ali ñëw ci al kibriya al hadra al ilahiya al fardaniya yëpp ma jaar ci ñëw ci xijaabul baqa nee na yëpp ay barrage la yoo xamante ne bi ay xeeti melo yàlla lañ lay wax foofu maanaam desug yàlla geeg màggug yàlla geeg kennug yàlla geeg barrage yooyu yëpp ay melo yu suñu borom la lañ ko lay représenté nee na yooyu yëpp benn bu ci nekk jéggi nañ ko te itam buñ koy jéggi maanaam dina mat lu toll juróomi téeméeri at mais ci xefax xepp lañ koy jéggi nee na nag bi ñu egsee nag ba egsi ci bi nga xam mooy al fardaniya bu mujj bi xijaabul fardaniya nee na yàlla ni irfaul xujuba bayni wa bayna habibi muhammadin muri leen kiraay li dindi leen rido bi sama diggante ak sama soppe bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax ko malaaka yi na dañ léegi gaaw ci xijaabul fardaniya nee na biñ ko muree yant bi nee na gis naa fa 100 000 téeméeri junniy malaaka yoo xam ne dañoo rang ni taxaw téeméeri junniy malaaka bi ñu dindee kiiraay li muy rido bi nee na bi ma ko gisee ma gis fa téeméeri junniy malaaka yoo xam ne dañoo rokkoo ni nii siggiwuñ nee na ma gis fa téeméeri junniy malaaka yoo xam ne dañoo sujjóot seen jë ci suuf nee na ma gis fa téeméeri junniy malaaka yoo xam ne dañoo sëgg rek nii rek lañ def ñoom rokkoo ñu sujjóotu ñu def dañoo sëgg rek nee na mu dégg léegi nag ñu naan ko ci sa kanam udnu min nii approche toi jege ma nee na fa xataa xutuwatay ni nee na ma jox ñaari jéego waaye nee na ñaari jéego yi ma jox toll na ni juróomi téeméeri at boo ko doon dox ñaari jéego rek laa wax 2 pas yoo xam ni toll na ni juróomi téeméeri at boo ko doon dox nee na man yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na foofu nag jàq naa xaw na maa tiit
ma dégg lu ma naan laa taxaf tammin laa tahzan nee na gis naa fa loo xam daal du lu ma leen mën a leeral ak lu ma leen leeral mënu ma leen a leeral situation boobu ak la ma fa gis summa dana fa tadalla fa qaaba qawsayni aw adna foofu nag mooy dem na ba jege nag boromam nag nee na bi ma eggee foofu it defe woon naa ni maanaam kullu shay'in haalikun illa defe naa ni amatul lu nekk maanaam yàlla rek laa xol laay yëgee yàlla moom laa gis mais jàpp naa ni lii ngeen di wax adduna ak ñi ma fi bàyyi yooyu yëgatuma ko defe naa ni amatul ci kaw maanaam lu existé waxuma ci asamaan suuf dara existé tul lu dul yàlla ndax boobu àndatuma ak li nga xam mooy sama dal gi ma war a àndal yonent bi mu wax loolu nee na dara desu fa lu dul la yàlla sunu borom rek moo nekk sama kanam def wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram day mel ni kon ba nga xamante ni bii yàlla faagaagal na lépp ba mu des jëmm yàlla ji rek moo fa des nee na foofu laa toll man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw loolu nag nee na man ma yëg honneur bi ma yàlla defal sag bi ma sagal ndam lim ma jox ak fi ma yóbbu foofu maa ngi tàmbali nag di ko gis sama xol man yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma dégg ku ma woo benn yoon muy yàlla mu delluwaat waat ma ñaari yoon ni ma yaa Muhammad nee na bi ma ko déggee nag xamatuma ci lu ma nekk nag ndax jëmmi yàlla fi ñu toll nii yonent bi mi ngi bëgg a jàkkaarloo yàlla nag waaw maanaam yàlla ni ko yaa Muhammad nee na booba xamatuma dara tiit naa jaaxle naa di lox nee na mu dégg baat boo xam ni dafa mel ni baatu Seydina Abubakrin yàlla ndax ko yàlla ni ko déedéet yaa Muhammad anta fi makanin laa yasuluhu Abu Bakar wala gayruhu walakin raaytu anna Aba Bakar ahabu ilayk damaa gis ni fii nga nekk ku dul Abu Bakar du fi egsi ku dul moom du fi egsi fii nga nekk ku dul Abu Bakar du fi ñëw ku dul moom du fi ñëw waaye damaa gis ni moom da ngaa bëgg Abu Bakar bokk na ci ñi nga gën a bëgg moom nga gën a bëgg ci nekk suuf moo tax ma dégtal la baatu Abu Bakar pour sa xel dal nga mën a ànd ak sa sago tuuti loolu moo tax ma dégtal la baatu Abu Bakar waaye fii nga taxaw Abu Bakar du fi jaar du fi rand mukk ku dul moom it du fi jaar dama laa dégtal baat bi nag pour nga mën a dellu si sa xel dal tuuti loolu moo tax ma dégg nee na bi mu noppee yàlla ko daal di koy inspiré moom yent bi yàlla ni ko am lu mu ko wax yent bi daal di nuyu yàlla ni attahiyatu salawatu lillahi mooy loolu ngeen di taayaa moom la yonent bi nuyoo yàllaa ko xamal yonent bi mu daal di ko nuyoo waaye bi mu waxee loolu ba noppi yàlla da ko ni ko assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu yàlla nga koy nuyoo moom itam nan ko yërmande ji ak barke bi yépp mi ngi ci yow ak jàmm na ne ci yow nee na bi mu noppee an yonent bi yàlla waxee loolu ba noppi yonent bi waxaat ni assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin yonent bi daal di moom fàttewul ñoom bàyyi ci suuf de ma nga naan yàlla na jàmm nekk ci ñun ñëpp ak jaami yàlla yu baax yu yiw yi ñii def lu baax nee na bi ñu noppee yonent bi nee na bi ma noppee genre dialogue la yàlla wax yonent bi wax na yàlla tontu yonent bi waxaat malaaka yi fa nekkoon itam kenn ku ci rek daal ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu loolu rek la ñu wax maa ngi seere ni yàlla kenn la amul kenn ku ñu koy bokkaaleel malaaka yi loolu la ñu wax yàlla nag moo waxaat daal ni wa ana ashhadu anna muhammadan abdi wa rasuli man yàlla maa ngi seere ni muhammad sama jaam la te maa ko yónni ñoom dañoo yem ci yàlla képp yàlla moo wëlbati ko wax foofu daal ni wa ana ashhadu anna muhammadan abdi wa rasuli fa man ahabbaka ahbabtuhu wa man kaddabaka faqad baa bi ghadabi maa ngi seere ni yàlla muhammad mooy sama yonent te maa ko yónni képp ku la bëgg dinaa ko bëgg képp ku la bañ nag wala mu weddi la na nga xam ni kooku sama mer man yàlla ñeel na ko wala iyaadu billah ku la bañ rek na nga xam ne sama mer ñeel na ko man yàlla daal di nag tàmbali amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi ba aaya bi jeex yonent baa ngi tàmbali nag di wax ndax bani Israël muy juif yi bu ñu masaan def lu bon bu ñu masaan mooy yàlla yàlla da leen di sanctionné fi saase wàññi seen mbay wala mu yàq seen maanaam def leen ay sanction yoo xam lañ amoon day wàññeeku du fay ko du xaar ëllëg fa saase la koy def yonent bi nag moom li muy sonn li fi mu toll yëpp xel maa ngi ci xeet wi ma ngi ko doon yàlla maa ngi lay ñaan nga teggil ma li nga daan def bani Israël bu ñu defee rek nga teg leen fa saase daan yi nga teggil ko sama xeet yàlla ne ko teggil naa la ko du ma la ma nga tàmbale rabbana laa tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana yi ngay dégg yëpp yonent bi tari ko moom xel mëpp ngi ci xeet rek ndax toll na situation bokk kii dañuy fii du ma fi jógee mukk occasion bi te fexewuma ba sama xeet wi yàlla musal leen bu ëllëgee xeetu ñaan wu nekk ñaan na ko yàlla ni ko xafartu te jaawastu wa satartu jéggale naa dépassé naa sutural naa yàlla ne daal ni ko Muhammad hal tara ni ndax yaa ngi may gis mu ne ko subhanaka mu ne ko melal ma wax ma nu ma mel yàlla wax ma nu ma mel mu ne ko subhanaka laa yasifuka al waasifoon yàlla yow kenn mënu laa melal
xol daal laa lay yëge waaye gis la ak xam noo mel loolu nit lot na ci kenn koy taxat ko adduna lot na ci loo tax sëñ Tuubaa dafa mel ni bu fekkewul jotaay bi itam am na lu mu déggoog yonent bi ndax ba ko yàlla waxee yonent bi ni ko wan ma nu ma mel wax ma maay kan tagg ma yonent bi kañ ko tagg ko ba nu fi nag kenn mënut a xam noo mel kenn mënu laa melal sëñ Tuubaa ngay tontu naan subhaana man idrakuhu dalaalu wala ajzu an idrakihil kamaalu mi ngi naan maa ngi tudd sellu ki nga xam ni moom yàlla xam ko mooy réer maanaam xam yàlla mooy ignorance waaye nee na réere yàlla mooy am xam-xam maanaam ñàkk xam yàlla mooy xam-xam waaye xam yàlla mooy ak réer subhaana man idrakuhu dalaalu wala ajzu an idrakihil kamaalu Cheikhul Khadim moo wax loolu dama leen ko leeralaale ci biir bi loolu jàllee ba tey mi ngi ci alfardaniya alxadara al ilahiya fa la sayyidina sallallahu alayhi wa sallam nekk ma ngi ko naan kañ ma mu di ko tagg di ko kañ waaye munu koo melal mu ni ko exil nag exil dëggal sa tànk ci basangug leer gi bisaatu nuur basang gi nga xam ne nag moo dox sama liggéey yow jaar ci te exil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal teg tànkam nee na bi mu tegee tànkam ci basang gi jéggiwaat nee na mu gestu ndeyjooram nii gis sayfullahi al maslul mu gis jaasi yàlla ji muy wékki ci kaw benn tànkub aras muy wékki di lang jaasi yàlla ji nee na mu gis deret ji toq ci jaasi ji yonent bi ni ko ndax doo tegg lii ci sama xeet wi mu ni ko dogal bi jàll na ba noppi waaye nag dinaa la xamal tuuti yow Muhammad mu ni ko ñaari junniy at bi ma reetaan bind aadama laa waxoon ni dooma ñaan dara mukk te mayuma la ko mu ni ko nangu naa mu ni ko léegi nag li nga def lépp dafa am lu ma lay ñaan yàlla mu ni ko lan mu ni ko xalaq yow bind nga aadama Seydina Adama bind nga ko ci sa loxo nga ko binde def ci sa ruu ci moom muy Seydina Adama mii ma romb léegi daal di wax malaaka yi nii su jóotal leen doomu aadama Ibrahima al Xalil moom da nga ko def ab xarit muy sa xarit Seydina Ibrahima moom da nga ko def ab xarit Moussa dangaa wax ak moom mu wax nga wax ngeen dégg yéen ñaar Idrissa da nga ko yëkkati ba 4e ciel ñeenteelu asamaan nga teg ko fa di ko màggal Daawud nga jox ko Zabour muy ab téere ba noppi jéggal ko ay bakkaram Souleymane nga jox ko nguuru àdduna jinni yeeg rab yeeg picc yeeg ñëpp topp ci ginnaawam di ko liggéeyal moom Souleymane Seydina Aïssa nga bind ko ci sa kalima rek kun fa yekkoon rek nga wax Seydina Aïssa am nga bind ko kun rek nga wax ci sa kalima nga ko bind léegi nag ma di la laaj man Seydina Muhammad sax loo ma defal damaa bëgg nga wax ma loo ma defal yow sama buur bu tedd bi yow ko màgg ki kenn dul bokkaale kenn yow mi moom lépp yow mi am lépp yow mi bind lépp man nag wax ma loo ma def mu ni ko in kuntu xalaqtu aadam faqad xalaqtuhu min tin faqad xalaqtuka min nuuri wajhi su fekkee ni damaa bind aadama ci sama loxo ci ban laa ko bind waaye ant xalaqtuka min nuuri wajhi ci sama leeraayu jëbi laa la bind binduma la ci ban in kuntu axadtu ibrahima xalilan faqad axadtuka xabiban su fekkee ni damaa jàppe ibrahim muy ab xarit soppee ëpp doole te yow def naa la soppee yaay sama xabib mu ne ko su fekkee damaa yëkkati idris ci ñeenteelu asamaan léegi yow ci sa bopp xoolal fi nga nekk sama digg ak yow ni ko su fekkee Souleymane dama koo jox nguur gépp ba jinne yeeg lépp topp ci ginnaaw di ko liggéeyal lu mu bëgg mu am ko yow suuf si laa jël defal la ko jàkk ba noppi laabalal la ko su la neexee nga tiim ci loolu laa la defal Daawuda su fekkee ne dama ko jox Zabour moom Daawuda mooy ko Seydina Aïssa su fekkee ne dama koo bind ci sama kalima moom xoolal yow li ma la defal Moussa su fekkee dafa wax ak man distance amoon na sama digganteeg Moussa bi may wax ak moom mi ngi ci suuf ma ci kaw yow nag xoolal fi nga toog ma toog kenn doxu fi face à face maa ngi yow noo jàkkaarloo Daawuda su fekkee ne dama ko jox téere bu ñuy wax livre bu ñuy wax Zabour yow alquran laa la jox ñetti aaya ngi ci ñetti saara ngi ci ñetti saara ngi ci alquran ji ma la jox joo xam ni ñetti saar yii amul kenn ku koy jàng ci sa xeet wi amul kenn ku ko ciy jàng te duma ko jégal bàkkaar yi ñu defoon yépp bu toll ni duusu géej sax ma jégal ko ñetti saar yi mooy ban suratul fatiha suratul baqara suratul ali imran nee na ko ñu ngi ci alxuraan te maa la jox alxuraan te ñetti saar yi ku ko ci jàng boo defoon àdduna ak li ci biiram li muy rëy rëy ma jéggal la loolu la ko yàlla wax ginnaaw loolu mu ne ko am na leen lu ma la defal mooy yow sama tur wii sama turu bopp ci laa dagg man booleeg yow amul kenn koo xam Muhammad nga tudd
jóge ci hamdu jóge ci sama tur ci laa xaaj man sédd la ci ba noppi amul kenn koo xam ni dina ni laa ilaha illallah te du ci teg muhammad rasulullah loo bëggati te képp koo xam ne mi ngi ci kaw àdduna ak lu mu mën a def bu nanguwul sa mission bii ma la jox sa risaala bii yónni gii ma la yónni topp ci sa ginnaaw ak lu mu def lu mu rëy ak fu mu mën a bokk ak lu mu baax perte na liggéeyam lépp da koy perte soxlawuma ko ku la reconnaître rek toppul sa ginnaaw rek inna diina indallahi islam wa man yabtaxi islaama diinan gayra islaami diinan falan yuqbala minhu ku jël beneen diine bu lu islam du ma ko nangu yàllaa ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bu dee loolu xoolal li ma la defal jox naa la kawsar dex goo xam ne moo gën a leer moo gën a weex galaas moo gën a neex lem ci suufu kawsar misk la parfum misk moo nekk ci suuf kawsar gàncax ga ci nekk zaafaraan la 70 000 noonu la yaatoo jox naa la alxawd wal mawrud wa shafaa al kubra ramm go mag ga teg naa ko ci sa loxo Sëriñ Tuubaa daal di dellu siwaat ni yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima ma ngay dàkkati yoon nee na bis boobu yàlla di wax kenn ku ne danaan man sama bopp doo xool ndey doo xool baay doo xool nijaay doo xool kenn sa bopp ngay tal Sëriñ Tuubaa nee na mu naan yoon bi di wax naan yaqulu ummati yarham xayra man rahima moom rek mooy taxaw naan yërëmal xeet bi ginnaaw loolu mu ni ko shahru ramadan jox naa la ko kon li ngay wax naan jox naa ko ñee xoolal li ma la jox te shahru ramadan ci la alquran wàcc jox naa la lépp jox ko sa xeet bi mu ni ko jéggal naa juróom-ñaar fukki junniy nit yoroon dem sawara ci saw xeet jéggal naa leen duñ dem sawara mu ni ko li nga ma defal lépp sant naa ci gërëm naa ci aw ma lenn lu may wax waaye nag damaa bëggoon nga dolli ma ndax juróom-ñaar fukki junniy nit tuuti na yàlla ni ko ida asal abd wa taaba sana qabla mawtihi xafartu lahu ni ko sa xeet wi képp ku ci moy ku ma ci moy soo tuubee jéggalu at bala ngaa faatu ma jéggal la maanaam soo moyee tuub balaa at diirub at balaa at ma jéggal yonent bi ni ko assana kathira at dafa bari dimbalim rek wàññi ko mu ni ko ida taaba qabla mawtihi bi shahrin képp ko mooy boo jéggaloo weer bala ngay faatu ma jéggal la mu ni ko weer dafa bari mu ni ko ida taaba qabla mawtihi bi jumaa mu ni ko képp koo xam ne dafa mooy diggante ajjuma ak ajjuma balaa ajjuma ji la mooy balaa ajjuma yi jël si mu jéggalu ma jéggal ko mu ni ko diggante ajjuma ak ajjuma semaine la dafa bari mu ni ko ida taaba saatan qabla mawtihi nee na képp koo xam ne dafa am mooy su jéggaloo 1 heure de temps waxtu bala mooy faatu ma jéggal ko yonent bi ni ko waxtu dafa bari mu ni ko ida taaba qabla al gargarati qabil naa tawbatahu mu ni ko saa yu tuubee diggante fi ñu wax ne day xëqat ci sukuraat day bëgg a deeg ñu ngi bëgg a di nogg diggante boobu bu fi tuubee ma jéggal ko yonent bi ni ko mu ni ko loolu tuuti na yonent bi ni ko loolu tuuti na mu ni ko dinaa jéggal guddi ajjuma gu nekk dinaa jéggal 100 000 personnes yoo waroon dem sawara ma yóbbu leen àjjana ñoo xam ne sawara lañu war a dem guddi ajjuma bu nekk mu ni ko loolu itam dolli ma dimbali ma xeet dañoo néew doole mu ni ko guddi gi mujj ci ramadan shahru ramadan axiru laylat ramadan dinaa goreel lu toll ni li ma goreeloon ci li ma la wax mu ni ko dolli ma mu ni ko xud ñetti yoon mooy prend am jëlal ñett yonent bi ko noonu luy loolu mu ni ko afwi wa xilmi wa rahmati sama njéggal ak sama ñeewante ak sama yërmande lépp jox naa la ko nag jëlal yonent bi daal di siggi ne alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla suñu borom yàkkamti nag loola wàcc ñëw ci suuf yàkkamti lu rek ñëw ci xeet wi ngir li ko yàlla defal xilmi afwi wa xilmi wa rahmati xud ñett yi jëlal sama njéggal sama ñeewante ak sama yërmande lépp jox naa la ko mu sant lool yàkkamtee wàcc yàlla di ko taxawal mu ni ko inni muftaridun alayka wa ala ummatika maa ngi faratal ci yow muftarid maa ngi faratal ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saw xeet juróom fukki julli yi nag képp ku ko julli képp koo xam ne julli nga ko di nga dugg àjjana képp koo xam ne julli yoo ko nag bu ma neexee mbugal la bu ma neexee jégal la ku ko julli di nga dem àjjana juróom fukki julli yi bis bu nekk ku ko julliwul nag bu ma neexee mbugal la bu ma neexee jégal la yonent bi moom nekku fa di wax dara xanaa bëgg li ñu ko jox daal moom waxatu ci dara nekku fa naan wàññeek dara daal di wëlbiku nag gëmewu ko sax daal di julli nag
yàlla daal di tàggoog suñu borom foofu la yàlla te bi yàlla tàggoog yonent bi ba yàlla dëpp yonent bi dëpp dem yàlla ngi xool ni mu bëgg seen naw mi ngi koy won ginnaaw yàlla di julli ci moom naan allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim di julli ci yonent bi won ko ginnaaw dem bi mu ñëwee ba egsi sayidina Moussa mi ñu leen waxoon ci juróom-benn asamaan bi mu ko rombee mu ne ko dem nga ci sa borom ba ñëw mu ne ko waaw mu ne ko ana lu mu la def mu ne ko jox na ma sant na ma gërëm na ma teral na ma mu ne ko lu mu la jox mu ne ko jox na ma juróom fukki julli sama xeet wi ñu di ko def bis bu nekk Seydina Moussa ne ko laggal dëppal mu jug jamono sa xeet wi seeni at du bari dañuy néew ay at duñu bari at duñ dund lu bari te it duñu am kàttan ñu feebar la ñu doon saw xeet dellul nga wax ko ni ko mu dimbali la wàññi ko mu ne ko fan laay jaar fi ma jaaroon fépp ak xijaab yii barrage yi ma doon jaar mënatuma faa jaar nan laa koy def mu ne ko kooku xaribun mu jib fi ngay waxee yow mi ngi lay dégg bi Seydina Moussa daataan daane rek mu ne ko is'al ma shi'ta faqad aataytu ko laajal loo bëgg Muhammad ba jox la ko bi mu daataan daal rek mu ne ko damaa bëgg nga dimbali ma sama xeet wi dañ seeni at day néew te dañuy néew doole nga wàññil ma juróom fukki julli bis bu nekk day metti yàlla ni ko wàññi naa ci juróom mu ne ko juróom tuuti na dimbali ma rek wàññiwaat ko yàlla ni ko wàññiwaat naa ci juróom foofu sax bu ñu delloo Cheikh Mouhamadul Fadil mi ngi wax ba mu koy nettali moom maa ngi ak band bi mu ni bi Seydina sallallahu alayhi wasallam ñëwee ba ci yonent bi ba ci Seydina Moussa bi mu dëppee nee na Seydina Moussa mi nga xam ne mooy xejjum yàlla ni ko dellul waay dellul sa borom dellul ñaan ko sa xeet dañuy néew doon lool nee na yonent Seydina Moussa mooy xejjum yàlla sëñ Fall la wax loolu léegi nag foofu muy wàññi julli yi yonent bi topp yàlla mu koy wàññi di ko wàññi ba mu doon juróomi julli rek muy suba tisbaar takkusaan timis gee juróom yi waaye nag da ko wàññi ci jëf maanaam ci appliqué boo koy def juróom lay doon mais julli goo julli day représenté ba tey du wàññi juróom fukki tuyaa ba ja nga waroon a am ci 50 prières yi moom ngay am ba tey benn julli boo julli day représenté 50 day représenté fukki julli boo jullee suba am nga fukki julli waaw kon juróom fukki julli yi tuyaa ba ja nga ci waroon a am yàlla dindiwu ci dara nee na mais wàññil na rek lim bi ba mu doon juróomi julli loolu la yàlla mujj def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko wàññil ba mu egsi foofu mu tàggoo ak Seydina Moussa mu ñaanal ko ba mu ko ñaanalee nag fekk na Seydina Jibril moom mi ngi toog di xaar ki nga xamante ni bii moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu àndaat dellu bi mu ñëwee ci diggante bi ñëw nañ ba ci romb nag àjjana nag ndax xam ngeen mënu leen a dem jóge ci yàlla dégg sawara ni mu mettee ba léegi te déggu leen àjjana bi ñu rombee àjjana nag yàlla jox ndigal malaaka mi ñu dénk àjjana ni ko ubbil àjjana Muhammad sallallahu alayhi wasallam xool lépp ni mel muy Redwan kooku Redwan la tudd moom lañ dénk àjjana Redwan xaasinul janna moom lañ dénk àjjana ñu ubbil ko àjjana nag yonent bi nee na gis naa ci biir àjjana junniy palais li ma jos nee na li mu gis na junniy palais nee na palais bu ci nekk am na junniy chambre nee na chambre bu ci nekk benn chambre bu ci nekk am na junniy lal 1000 lits benn chambre bu nekk am na 1000 lits nee na lal bu nekk am na junniy darab 1000 darab nee na lal bu nekk dex maanaam benn lal waxuma palais yi de lal bu ci nekk ak dex moo nekk ci suufam benn lal rek bu ci nekk ak dex a nekk ci suufam lal bu nekk am na junniy darab nee na benn lal bu ci nekk junniy xoorul ay ni mi ngi ci waaw nee na benn lal bu nekk junniy jigéeni xoorul ay ni yu kenn musta laal ñu ko kenn mus nañ mel lañ mel yàlla sàkk li nga xam ni xamul seenu taar kenn mus ko wax lam yëf do shay dara laalu leen ñu nga toog foofu ca kaw dara bi ca biir ko fa di xaar julli ci yàlla yi junni xoorul ayin lal bu nekk ginnaaw loolu nee na mu ne ko gis na fa dexu sàngara gis fa dexu soow gis fa dexu ndox yii yëpp pour ñu war a dem àjjana ñoo ko moom nee na gis fa sabil raxiq tasnim kawsar yooyu yëpp fekk na ko fa ci biir àjjana nee na itam ñamu dégg ñamu gis ñëpp kenn ku ci nekk benn baat ngay wax bi mu jógee ci àjjana ji bi mu fa jógee bay wàcc bi ñu ko wanee àjjana ndax noonu rek la ko waxee leeralu ci lu weesu loolu waaye nee na mu ne su ko leeral lépp la fa nekk waaye jot na li ko junj mun nag bi muy wàccaat nag ñëw ci Jibril amul kenn ku muy romb te ñoom ñëpp benn baat rek la ñuy wax di ko tàggoo laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah ñoom ñëpp loolu lañ doon wax nee na bi mu ñëwee nag ba egsi ànd ak Jibril wàcc ba ñëw nag ci suuf Jérusalem ñu waraat nag alburax bi ñu waree alburax nag ñu ànd jëm si Màkka waaye loolu Serigne Touba am na lu nu ci leeral bala noo jàll nu wax leen ko te noonu laa ko waxee woon ci cassette bi ngeen xam ne moom laa wax itam ci ku ko bëgg a dégg xëy na bu demee ci YouTube bi
mooy Sëriñ Tuubaa nee na këri àjjana yooyu la ñuy leeral ni mu demee Sëriñ Tuubaa moo koy leeral fii moom man maa ko dugalaale ci biir hadis bi dama ko arrêté stop ci ginnaaw laay eggale ci des dama leen di wax Sëriñ Tuubaa kër yi nga xam ni këri àjjana yi li nu kon dafa mel ni sa yonent bi da koo dénk di ko leeral ko jullit ñi daarul jalaal Sëriñ Tuubaa nee na daarul jalaal moo ci jëkk daarul jalaal àjjana ji ñuy wax àjjana daarul jalaal mooy àjjana ji mu jëkk a wax nee na àjjana yooyu ñi ngi ko réserver yonent yi ak ñi yàlla yónni woon ak ñi doon xare ci lislaam ba dee ak ñi nga xam ne ñooy def kat yu baax yi as-saalihiin wala yu yàlla yi nee na ñoom la ñu réserver daarul jalaal kër googu ñoom rek lañ ko réserver nag waaw nee na daaru salaam moo ci topp mooy ñaareelu këru àjjana nee na ñi ngi koy réserver ñi daan julli ba noppi di njàpp mu sel duñ patax seen jàpp ma day sel lool ñu julli nee na ñooñu la ñu réserver daaru salaam jannatu ma'wa foofu di kër Sëriñ Saaliw moom jannatu ma'wa nee na Sëriñ Tuubaa nee na ñu ngi ko réserver ashaabu zakat ñi daan joxe asaka ci seen alal ji ñu moom ñi ci daan génne asaka ñoom lañ réserver jannatul ma'wa jannatu xuldin nee na ñi ngi ko dencal nag ñi daan digle lu baax tey tere lu bon jannatu xuldin ñooñu lañ ko dencal ñi daan digle lu baax di tere lu bon nee na buñ ci dugg dañ leen naan udxuluha bi salaamin aminina muy jannatu xuldin jannatu naim muy kër gi nga xam ne nee na xaalis lañ ko liggéeyee xaalisu gal waaw nee na ñi daan bàyyi bànneex ñi daan bàyyi yu neex yi bàyyi yu bon yi nee na ñooñu lañ ko ñi daan bàyyi yu bon yeeg yi nga xamante yàlla bëgg ko nee na moom lañ gardeel jannatu naim boobu nee na jannatul firdaws nee na wurus lañ ko defaree or lañ ko defaree nee na ñu ngi ko réserver ñi daan umra ji ak ñi daan aji màkk jannatul firdaws ñi daan aji màkk ak ñi daan umra ji waaye nag liman istataa ilay sabilan yàlla ko wax nee na waxuma ñii dem di puukarewu di aji màkk ngir puukarewu dem naa màkk fukki yoon ak at mu ne nga dem màkk di ko puukare nee na ko déedéet ñi daan dem màkk te ma digloo benn yoon ñu def ko te sama jëmm tax ñooñu laa réserver jannatul firdaws dem màkk daal te yàlla tax nee na ñooñu laa ko réserver waaw loolu la yonent bi wax fii jannatu addinin nee na ñu ngi ko dencal ak daxa ngi ci suufam moom nee na ak daxa ngi ci suuf waaye ñu ngi ko dencal ñi doon jihaat ci yoonu yàlla ba tey daarul qaraar nee na ñi ngi ko dencal ñi nga xam ni bu seeni bët daawuñ ci xool lu araam daawuñ ci xool lu bon maanaam rus nañ yàlla ba ñi ñoo xool si gi xool loo xam ni mooy lu araam wala lu bon wala leneen mënuñ koo xool nee na ñooñ lañ dencal daarul qaraar googu Sëriñ Tuubaa moo doon leeral foofu kon yooyu nga xamante ni bii mooy këri àjjana ci biir àjjana ginnaaw bu fa yonent bi jàllee ba pare nee na kër yooyu itam daaru xaraar nee na ñi ngi ko dencal ñooñu ba noppi ak it ñi ngi ko dencal ñi nga xamante ni bii dañ daan fekk jullit bu sonn lool nekk ci ay jafe-jafe ñu xettali ko ci seen alal wala nu ñu ko mën a xettalee ci jafe-jafe nee na ñooñu la ñu réservé kër googu waaw nee na ñi nga xam dañ daan dimbalee waaw ñi nga xam dañ daan dimbalee ku nekk ci ay jafe-jafe ñu xettali ko ca nee na kër googu moom lañ leen réservé kon loolu mooy li nga xam ni moom la wax léegi nag bi ñuy ñëw moog Jibril yonent bi wax na Jibril ne ko man damaa tiit ndax damay bañ a egg ci suuf ñu weddi ma ndax li ma gis tey jii nit am na ñoo xam bu leen ko waxee bu leen yàlla dimbalul ci ngëm mën nañoo weddi ni lii am na mu ne ko bu la ñëpp weddi woon boo demee ci suuf bu la ñëpp weddi woon te Aboubacar Saddiq dëggal la bul ko faale bu la ñëpp weddee bu la Aboubacar dëggale rek baax na moo tax ñu doon tudde ko Aboubacarin as-Saddiq aji dëggal ci moom lu yonent bi wax rek dëgg lay wax du seet moom du ca teg leneen moom Aboubacar mu ne ko nag bu loolu bul dëggal rek neen nag bi mu fatoo ba fajar moom yonent bi salaam bi mu tëddee ba fajar mu jóg bi mu jógee julli ba noppi di dem bi muy dem ci jàkka ji mu tase ak Abu Jahlin xam ngeen ko mbokk la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi taxam la moo soxnaam su bon sa moo tax saaru tabbat yadaa abi lahabin wàcc ndax niñ daan sonale yonent bi bañ ko di ko def lu ñaaw lu nañu di ko def bi mu dajeeteeg moom nag Aboubacar di ko kókkali dajeeg moom ci yoonu jumaa ji jàkka ji di ko kókkali yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu egsee ba di julli ci fajar yàkkamtee bëgg a leeral li mu gis ak mbég mi mu am ak sëriñ bi mu indaale Abu Jahlin kar ko ci yoonu jàkka ji di ko kókkali naan ko waaw loo gisati biig xanaa géntati ga demati nga ba foo demoon biig gisoo dara xanaa yàlla sa yàlla ji amul lu mu la wax yonent bi ni ko yàlla daf maa woo biig teral ma sagal ma won ma lu nekk ay kiimaan ma dem ci moom ba dellu si Abu Jahlin dar gémmiñ gi ni ko dimbali ma rek dimbali ma ngir yàlla loolu bu ko nit dégg waaw sa wax ji lu ne nag wax nga ko waaye lii moom maa ngi lay ñaan rek bu ko nit dégg yonent bi loo bëggoon yàlla teral ma defal ma xéewal wa amma bi ni'mati rabbika hadis ma war koo wax nit ñi nga ne ma kenn du ko dégg mu ne ko baax na daal di woo nit ñëpp ni leen ñëw leen biñ jullee ba noppi mu leen dégg ngeen ko de
moom daal lu ne wax na ko waaye li mu wax nag na ko wax ngeen dëgg yonent bi ne leen damaa demoon ci yàlla rañaan yàlla ma woolu jox may julli teral ma def nag Abu Jahl ni ko léegi sax mbir mi lay yàgg nun soxlawuñu asamaan si ngay wax ak yàlla danoo bëgg diggante Makka ak Jérusalem muy baytul maqdis wax nu li fi nekk rek léegi soxlawuñu rek ah foofu nag yonent bi jaaxle nag waaw ndaxte bi muy dem guddi la fa egg te xoolul la fa nekk lépp te ñoom it jàng nañ ci histoire xam nañ baytul maqdis Jérusalem ñoom waa Makka xam nañ na mel bi yonent bi jaaxle nag ngir war a tontu yàlla sunu borom daal ni Jibril demal déjjati Jérusalem baytul maqdis Quds lépp yéen ko nga teg ko ci kanam sama soppe bi bu dara des lépp teg ko ci kanam mu jàkkaarloo moom nett la Jibril ni ko déjjët ñëw teg ci kanam yonent bi salaam ñoom duñ ko gis yonent ba nga gis di melal nii la mel nii la mel nii la mel nii la mel ba mu jeex takk ñu xoolante am ñu xool daal ni ah wax dëgg yàlla de Abu Jahlin am lu ko naqari lool bañ noppee nag nee nañ am na fa nangam ci lim ba daal bari na bari goo xam ne ñi nga xam ne fasaasi ñoom fa lañ jébbaloo ci yàlla fa lañ jébbaloo ci yàlla sallallahu alayhi wasallam maanaam fa lañ dugg ci lislaam loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax léegi am na ci loo xam ne yonent bi sax koo indi sax ci zahir ndax da leen ni bu ngeen gëmul li ma leen di wax biig bi may ñëw jógee Jérusalem di ñëw romb naa Bani Maxzum ak giir la seen giléem réer leen ma wax leen ni leen su ngeen demee ci waadiyu Naxl diggante Makka ak booba ñuy ci yoon mu ñu leen romb naa leen ci guddi laaj leen ñu ne seen giléem moo réer Bani Maxzum man leen su ngeen demee ca waadiyu Naxl giléem nga di ngeen ko fa fekk yàlla daal di téye temps bi dafa téye temps bi foofu bi ñooñu egsee ci bëccëg lañu egsi ndax fajar la waaye bi ñooñu egsee Makka ñëpp taxaw di xaar ndax yonent bi dinañu xam li wax dëgg la am déet ba ñu egsee ñu ne leen yéen ndax gis dégg ngeen biig ci guddi bi ngeen di wër seen giléem gi ci diggante fii ci yoon bi kenn ñu ne dégg nañ koo xam ne dafa dem ba tolloog nun naan leen lu ngeen def ñu ne ko suñu giléem dafa réer mun leen bu ngeen demee ca waadi Naxl di ngeen fa fekk suñu giléem ga itam ban demee ca waadi Naxl fa lañ ko fekk te kooku ci diggante Jérusalem ak Makka la kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ci liñ mën a tënk nga xamante ne bii moom mooy rañaan gi li ci des nag bokk yi rañaan gi jël na ñetti émission li ci des wax naa leen fi ñu ko dugal ku ko bëgg di nga ko mën a yor di ko déglu sa bopp ngir mu am lu